transport Xelcom transport di kuréel gu taxaw temm ci askan wi di dem ak a dikk ca na mu gën a selle looloo waral wutal nañu leen ay daamaar yu mucc ayib confortable légal taaru am sécurité xew moo mën a am ak foo mën a jëm ci biir dëkk bi wala biir réew mi màggal gàmm céet wala ngénte dañ laa tudde bis ngay def délégation ana ndayale yi ana jàngkati xaside yi ñoo moom oto bi lii gën a neex fukki place mën a jël bagage da ngaa bëgg a ziar lenn ci jeexiti borom Touba da ngay dem Njaareem wala Poroxaan Xuru Mbàkke naawel Ceyeen Jolof fu mën a doon waaw roy du niroog piir oto yaa ngoog Xelcom transport ka koy dawal ndongal Xelcom Sëriñ Saliou Kanji bismillah dem jàmm dikk jàmm Xelcom transport oto bi daal jàngkat yi kuréelu xasida yi ñiy dem ak a dikk ñiy siyaare ji ak fu ñu mën a jëm ci biir dëkk bi wala biir réew mi danga cee bëgg ay leeral jokkoo ak ñun ci numéro téléphone bi 77 682 95 51 wala 76 879 60 05 Xelcom transport mooy ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Xelcom transport da ngay dem jàmm dikk jàmm te ànd ak dal maxtabatu tawfeex waa kër borom taayif nekk fii nag ci Touba ci mbaaru Madiane yi waaw ngeen mën fa fekk nag lépp li ngeen bëgg ci ay kaamilu alxuraan ak kaamil boo mën a bëgg moo xam kaamilu naar bi wala kaamilu Baye Moustapha Dieng kaamilu Serigne As Jaxate am nañu fayit kaamilu Serigne Abdou Lahad Souhaïbou ak Serigne Hamidou Lo waaye it lépp lu ngeen bëgg ci ay xasida da ngeen ko fay fekk ak mool bu ngeen mën a bëgg moo xam en couleur wala sax noir et blanc dañuy def photocopie traitement de taxi conception batch am nañu fayit ay clé USB carte mémoire yu def ay son Serigne Abdourahmane ak yeneen son yoo bëgg ci wàllum diine am na nuit baylaat Baye Souhaïbou ay jàllaabi ak ay abaay am nañ fa ay kurus sijaada ak parfum yu morité kurus boo mën a bëgg moo xam baxalin wala beneen per boo mën a bëgg boo ñëwee da nga ko fay fekk indil na leen ay dàll marakis dalli ngaay dalli turki waaye it fàttewul leen yéen ñi nga xamante ni da ngeen yor ay élèves lépp loo soxla ci fermeture boo demee fekk ko fa moo xam livre boo mën a bëgg français anglais ba ci sax arabe bi maxtabatu tawfeex waa kër borom taay seen adresse fenn la Touba Madiana ci mbaax ya en face arrêt tata numéro 8 bi Seexantu Ba soxna loo ngeen mën ko woo ci téléphone yi 77 204 44 63 wala ngeen mën a jot Serigne Malick Dieng ci numéro téléphone yi 77 856 37 08 wala 76 793 94 55 am na nu it seen beneen place bu féete centre commercial Serigne Fallou toujours ci Maria ngeen fay fekk Abdou Khoudoss Ndiaye ngeen mën ko woo ci numéro téléphone yi 76 587 11 86 wala 77 787 21 47 ak maxtabatu tawfeex waa kër borom taayif léppay tawfeexe région de Diourbel département de Mbacké commune de Touba jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment lépp am na fa ci wàllum ciment fer ci ay qualité yu baax lool waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire ñoo ma ci doy ci woo ak lu jëm ci installation salle de bain dañuy jaayit matériel électricité yow mi sa courant daan cher daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées lépp am na fa auto moto ba ci welo yow mi bëgg wiide sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg am na fa mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe matériel Sona high-tech yu mucc ayib rajo jàkka rajo daayra ampli lépp am na fa jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma co day micro professionnel sum son protège vent réflecteur perce micro yu gudd lool te yomb lool dictaphone yémuñu ci loolu dañuy luye ay chaise basse ba ci matelas waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib kon nag jaaxle jeex na yow mi daan dem fu ne di ko wër kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie gérant ba di Abdou Lahad Gaye ànd ci ak ay doomam yu sawar lool tamada masla ñoo ngi nekkee ci garaasu Madiana boo jógee corniche Serigne Cheikh ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ nga jógee garaasu Daaru ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor kon jëlal suñu numéro foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun 77 154 18 71 76 280 59 23 76 375 27 77 kon daw si leen gaaw fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie fii ngeen ko jàpp foofu la lu baax suuf leen te ku liggéeyul ñu jëppi la
boulangerie sopp Serigne Fallou boulangerie sopp Serigne Fallou nekk ci arrêt Ndiané ci route Alié bi di defar mboolem xeetu mburu yi mburu normal am na baguette am na pain au lait am na madeleine am na croissant sax dañu koy defar yéen ñi bëgg mburu moo xam abonnement wala événement ku bëgg a bindu ñu jële ko yët bés bu set weer wu ne nga fay événement maanaam xew woo mën a am boo jokkoo ak ñun def sa commande danañu ko traité yónnee la ko ca na mu gën a gaaw waaw boulangerie sopp Serigne Fallou nekk ci arrêt Ndiané bi ci route Alié bi danañu defar mburu normal baguette madeleine croissant ak lépp lu jëm ci xeetu mburu la ca gën a neex am nañu poulailler bu mag a mag quantité boo mën a soxla ci ay ganaar foo mën a nekk ci biir dëkk bi poulailler baa ngoog ginaar yu mag ànd ak wér-gi-yaram ñu di leen toppatoo ñu jëfandiku bu baax di xool seenu dund seen wér-gi-yaram danañu la jaay defaral la ko andil la ko ak foo mën a nekk ci biir dëkk bi danga cee bëgg ay leeral moo xam mburu mi wala ginaar yi jokkoo ak ñun ci numéro bii 78 470 79 80 wala 76 475 41 30 boulangerie sopp Serigne Fallou ak poulailler Lamp Fall ñooy ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak koor gi seen dund day neex. La ilaha illallah Fall maam Seera Fall yaay Baabul Muridiina. mbokk Sénégal mbokk àdduna li ngeen doon wër feeñ na jaaxle jeex na ak seen cuuraay Touba Ndigal ñëw na ma ni la da ngaa bëgg ay cuuraay ay parfum ñëwal seen cuuraay Touba Ndigal loo musul gis fii rek nga koy gis ci xeetu cuuraay yu neex yu raar te am solo ma ni la cuuraay yi am nañ cuuraay oud cuuraay bintul arabia cuuraay nasura ñoom busura saadaat ba ci nàkkal jidda waaye benn gowe yi am nañ gowe saaf gowe VIP cuuraay tusni xalifa waaye parfum yi ma ni la am nañ parfum malikul arab galit parfum nasura ñoom xalifa mani la parfum original boo ko bëggee ñëwal seen cuuraay Touba Ndigal ñu ñëw ci lotion yi kon jeexul déedéet am nañ ay lotion marjaan ay nextiix daaru xuddoos am nañ sutura waaw parfum bu bëri sutura waaye benn sayful islam waaye tamit boo fi dikkee da nga fiy fekk zilka ñoom amisante dox am nañ aussi ay jàllabi yu neex ci yaram ay huile de massage mën na la lépp loo soxla ci wàllum cuuraay parfum waaye jeexagul de am nañ ay plateau yu mucc ayib plateau yu rafet ne la ku bëgg lu baax bëgg lu rafet ñëwal seet si ñu seen boutique Touba Ndigal mooy jàmm ji de boo fi bëggee ñëwal ba marché Ocass marché Frod gérant bi nekk Mame Goor Meng ak Abdoulaat wala nga woo ñu ci numéro yi jëlal bu dee numéro Mame Goor 77 857 10 00 76 527 03 23 bu dee numéro Abdoulaat 76 757 65 76 seen cuuraay Touba Ndigal. salaamaaleykum mbokk yi lu bees épicerie Al Boukhatoul Moubarak ñëw na waaw boo dikkee di nga fi fekk pâtisserie épicerie charcuterie ak cosmétique mu ne lépp loo bëgg ci mbirum épicerie ñëwal épicerie Al Boukhatoul Moubarak da ngaa bëgg ay fruits ñoom pomme ñoom banana ak ñoom seen ma ne da ngaa am màggal wala nga am événement bu rëy bëgg ay boisson wala ay fruits ci njëg bu xéwalee ñëwal épicerie Al Boukhatoul Moubarak bu dee ci wàllum koor gi indi nañ bagage yu mucc ayib da ngaa bëgg tàndarma wala nga bëgg jus am nañ fi ay jus naturel ay saucisson mën na la yii yëpp boo ko bëggee ñëwal épicerie Al Boukhatoul Moubarak waaye des na boo dikkee da nga fay fekk ay viande waaw loolu mooy ndawal wala ay jën fruits de mer wala crack mën na la lépp loo soxla ci wàllum pâtisserie épicerie charcuterie ak cosmétique waaw ay diwu yaram yu baax si yaram ak ay parfum épicerie Al Boukhatoul Moubarak boo bëggee ñëw ci épicerie Al Boukhatoul Moubarak bu dee ci jumaay Tuubaa nga jugee ñëwal ba ñaari étage boo doxee tuuti nga xool sa ndeyjoor di nga ñu fa fekk wala nga wooñu ci numéro yi jëlal 77 555 81 00 wala 76 661 90 15 Al Boukhatoul Moubarak moo leen di ñaanal kooru jàmm. taaka jaajëfal Maulana Cheikhul Khadim ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel
na tàmbaliwaat. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. bokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant Maulana Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nu nekk rawatina ci xaaj bi nu nekk di xaaj bu mujj bi di xaajub gore ci sawara ñaan sun borom defal nu tawfiix ba nu làq loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digee waaye làq it ñaari xaaj ya ko jiitu lañ ci digee te mooy njëggal gi ak yërmande ji di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba sunu borom gën ko fee yàggal lool te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp di ko ñaanal sunu bopp itam nun taalibe yi am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen plateau spécial yi ñu leen baaxoo defal ci koor gi tey jii di ñeenteelu jataay di jataay bi ci mujj itam ñu baaxoo ci ànd ak ay boroomi xam-xam di ci waxtaane ay tomb yu am solo yoo xam ne des na ci mën a jariñu tey jii ñu fas yéene ànd ak sunu mag sunu xarit sunu soppe wala sunuy mag sunuy xarit sunuy soppe muy Serigne Hamzatu Jaxate moom Serigne Xëyri Jaxate moom Serigne Hamzatu Jaxate waaye feggoo itam ak sunu mag sunu xarit Serigne Gana Messere Maxtaar moom Serigne Modou Maxtaar moom Serigne Cheikh Awa Balla moom borom Daarul Muxti yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax xani yaani ani taarif doy nañ ci ñu di leen présenté ak di leen xamle ndax yaakaar naa ku nekk yàgg na leen a dégg ñuy jàngale lu aju ci sëriñ bi ndi daas pas-pasub murid yi ak di leen soññ ci lu leen di jariñ ci seen diggante ak Serigne Touba kon ñoom lañ fas yéene àndal waxtaan wi tey tomb bi ñuy waxtaan nag mooy spécial Cheikhul Khadim ni ñu ko waxee ci bande annonce bi nga xam ne minal Khadimi ilal Khadimi tàmbale ci Serigne bi yam ci Serigne bi kon bala ñoo tàmbali dañ leen jox kàddu gi jox Serigne Hamzatu mu nuyoo bu ko defee ñu jox Serigne Gana mu nuyoo ñu door a tàmbali nag waxtaan wi incha allah Serigne Hamzatu tafaddal mashkuran. bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Abdou Lahad yaa xayra munsilin waqa bi asba yaa xayra munsilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika staxaasa min saytaani wa nawara alquluba kal awtaani wa fihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba barke Cheikh Abdou Lahad asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ñuy jàkkaarloo ak ñi ñuy seetaan ñëpp ak li ñuy diglu ñu ngi leen di nuyu bu baax leen siyaare di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yëpp Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ba lu mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko bëggee ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp amiin di am mbégte lool ci jataay bi di ci sant Serigne bi bu baax di baalu àq mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi ñu mën a nekk di leen baal àq itam di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal di leen ndokkeel ci koor gi itam ni nga ko waxee léegi ci njëlbeen gi ak digg bi ak mujj gi li ci suñu borom diggee yëpp yàlla na ko suñu borom defal li ci nekk suñu rëcc rëcc yëpp yàlla na ko suñu borom mottali ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbay ñu ngi lay siyaare bu baax di leen nuyu di foog nuyoo yi ak siyaare yi teg ko ci sa loxo nuyu ñu mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci njiite Sëriñ Abdou Lahad Njaay mi nga xam ne mooy borom barab bi waaye nag man mbégte lool nag mbégte moo xam ne mbégteem xol la muy Serigne Gana Messere al Muxtaar mi nga xam ne moom lañ bokkal jataay bi muy liggéeyaakoonub Sëriñ Tuubaa boo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko kenn ku nekk itam xam nga liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def
ci yoonu Sëñ Tuubaa te it day mel ne ak matt la goo xam ne moom la ŋàbb ci say wi ñuy taxanal sëriñ bi muy matt goo xam ne matt gu mu téye la téye ko ñaari loxom ñu ñaan suñu borom mu woyofalal ko ba lim ci yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee ak képp koo xam ne yéene na ko wax dëgg yàlla képp koo xam ne Sëñ Tuubaa nekk na ci yow wax dëgg yàlla am nga ci moom ak cofeel dëgg la ma xamul nag koo xam ne Sëñ Tuubaa ñor na la waaye ku Sëñ Tuubaa ñor rek te nga am ci cofeel ci Sëñ Tuubaa am nga ak cofeel ci moom mii dëgg la kon ñu ngi koy ñaanal di feddali suñ kóllëre ak moom di jàpp it suñu xaritoo ak moom di ko ñaanal tam fu mu toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñ borom gën a yaatal dënnam gën a ubbi am xelam ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoon yi mu def ko ni mu ko bëggee ñi nga am mbégte lool maa ngi koy wax léegi may leen jotaay bi moom xam naa ne am naa ci tawfeex lool ngir jotaay bu murid la waaye nag Sëñ Gana moom fu mu nekk daanaka diglu ga moo lay gënal wax ja ndax lépp lu mu wax rek lu ñu mën a dañ cee am ab soññee ba noppi am ca bànneexu Sëñ Tuubaa boo xam ne ko ci yëg kon jotaay bi daanaka noonu la demee ñu ngi ci nuyu bu baax itam suñu kilifa Sëriñ Cheikh mi nga xam ne am na lu mu doon ci liggéey bi Sëriñ Cheikh Say ñu ngi koy siyaare bu baax di ko nuyu macha allah di ñaan Sëñ Tuubaa moom itam mu defal ko fan wu gudd ak wér amiin amiin ba lu mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee amiin barke borom asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf Sëriñ Hamzatou Diakhaté ci nuyoo bu matale boobu ak ñaan yu am solo yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko ci barke Cheikhul Khadim di fàttali mbokki taalibe yi rek ne ñu ngi ànd ci plateau bi ak seen site bi di TH TV Waarwi TV Leeri TV Xidma TV ak Asna Khadim TV ak ABS Pro ñoom lañu àndal ci waxtaan wi kon xam naa ñu jox Sëñ Gana kàddu gi incha allah mu nuyoo su ko defee ñu door a sóobu nag ci waxtaan wi incha allah bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi noo ngi leen di nuyu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yëpp màggale ko. ànd ko njabootu Serigne Touba ak mboolem kilifa diine yëpp. di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi. muy Serigne Hamzatou Diakhaté. mi nga xam ne moom ngeen dégg mu daaneel kàddoom léegi. nekk sunu wëllëre nekk sunu xarit nekk sunu soppe te mu nekk lu wér loo xam ne lu yàgg la nekk sunu xaritu xol boo xam ne ay yéeneem ci nun ak jàppam ci nun ak bàyyi xelam ci nun lu yàgg la du tey néegul ba muy tey rek waaye lu yàgg la lool mu yàgg ko feeñal ci nun ci ay waxam ak ay jëfam kon bu ñu dajee ci jotaay bii tey alhamdulilah nu am ci mbégte loolu mu wax lu wér la loolu lañ jàpp nu noonu lañ ci amee mbégte ci bokk ak moom jotaay bi ndax moom it ci tool bi taxawaay boobu la ci am mooy soññee ak gën a namm ak daas pas-pasu murit bi ba tax mu gën a am yitte ci sëriñ bi kon yàlla na yàlla gën laa taxawu Jaxate te fay la sa yéene yow it bu baax a baax taxawaay bi rafet na lool di sant bu baax a baax it suñu rakk ji nu bokkal jotaay bi muy sëñ Mbay Caam moom it macha allah ci yar bi waaye ak dal gi di ñaan yàlla sunu borom mu gën laa jàppale dëgëral la bu baax a baax ba li nga yéene lépp ci liggéey bi nga defee ko ni nga ko bëggee sant sunu bokk yi ñu àndal jataay bi it waaye di jaajëfal sëñ Abdou Lahat mi nga xam ne di ko nuyu moom la ñu nekk ci bérébam waaye Serigne Cheikh Say Mbacke mi nga xam ne moom it ci surtout Serigne Touba la te nekk ci jataay bi ak sunu bokk yi ñu àndal ñëw ci jataay bi sëñ Mouhamadul Makhtar Diop mi nga xam ne moo yor wàllu communication bi doon coordonné jataay bi it moom it bu ñu jëlee nuyoo jaare ko ci moom dana ko mën a jaarale ci bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal wàllu wi ñuy yëngu ak Serigne Darou Dieye mi nu àndal teew ci jataay bi di ànd ak yéen jataay bi di ànd ak mbégte ñaan yàlla sunu borom nag mu defal nu ci ñun ñëpp li ñu ci jublu te mooy laaye biire rek ak fàttalante ak nafaraat dundu Serigne bi mu nekk njariñ nekk yóbbal ci benn taalibe bi bu nekk yàlla nañu Serigne bi boole gërëm ñun ñëpp te nangul na ko barke Xaadimu Rasuul jërëjëf jërëjëf Serigne Gana ci nuyoo bu am solo bi macha allah kon ni nga ko waxee day mel ne foofu la ñuy tàmbalee rek mooy fi nga ko ni nga ko waxee nga xam ne nafaraat dundu Serigne bi
ak naka lañ ci mën a jariñu ñun taalibe yi ndax loolu rek nu booleeg moom muy topp ci ginnaawam fas yéene wéy ci ay ndigalam ba làq ngërëmam ndax ngërëmam ni ma ko waxee mooy jawfal fara boo ko xasee am rek mboolem loo doon wut ci lu baax tàbbi na ci biiram kon xam naa damay ndax bi minal xadim ilal xadim moom ku mel ne sëñ Gana ak sëñ Amsatu ku leen dalal daanaka ñoom bu dee ci mbirum sëñ da nga leen di bàyyi rek ñu doxal waaye damay indi wenn bayit rek xam naa ñu tàmbalee ko mooy bayit wi sëriñ bi wax ne jaaltani mu'jizatan lil muntaqa man lam yuwaafiq ni ya laaxaa mattaqa xam du ñàkk sëñ Gana bayit woowu nga mën cee defal ay faram-fàcce lu jiitu ñuy dellusiwaat ci sëriñ Hamsatu incha allah. jërëjëf sëriñ Mbaye jërëjëf xam naa loolu moom lu xóot la abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqni laaqa mattaqa xam naa loolu moom lu rëy la loo xam ne ku ko waxtaane mooy sëñ bi sax mooy sëñ bi ci boppam ndax dafa wax ne sama boroom desal na ma yow sama boroom desal nga ma may mu'jiza may miracle ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw nekk na mu'jizatan lin nabi nag mu ne wa man lam yuwaafiq nii laaqa mattaqa léegi nag kon ku dëppawul ak moom nee la loo ragal ngay dajal kon léegi noppi nga am noflaay ci coono ngay dëkk dëgg la loolu tax dafa am cëslaay sunu borom dafa am ñaari wala bu ko dee ëpp dafa am ñaari ci gën a ràññeeku li ñuy tuddee mu'jiza ak lu ñuy tuddee karaama li tax mbirum sëñ Tuubaa yéeme mooy karaama wàllu yu moo koy am mu'jiza ab yonent moo koy am mu'jiza mooy loo xam ne sunu borom daf koy préparé le waayam ngir wedem loo ca ay noonam dëggal loo ca ay soppeem lu mel ni Sayyiduna Isa la bokkoon na ci mu'jizaam moo di faj gaana faj ku gumba dekkal ku dee yonent yàlla Muusa lu mu dajeeloon sexra kii ak tëbb la dajeeloon kii dajeeg sexra ana yatam ba yonent yàlla Suleymaan yonent bi alayhi salaatu salaam ku bari ay mu'jiza la waaye bi ci gën a rëy mooy alquranul karim hatta ata bi kitabin anjizal bulaga wa kalla an misli ahlul fasaati mu'jiza boobu nag ni ko alquran nekkee jëmmi mu'jiza ci boppam moom nekk muy kawteef lu yéeme muy miracle loo xam ne kenn mënul andi lu nu mel te foo ko teg mu jommal ñëpp sëñ Tuubaa dafa nekk mooy mu'jiza ci biir yonent bi alayhi salaatu salaam dëgg la ndax kulliyati mu'jizatun te aqarat wa xayru xayratin ladayka duxirat dëgg la kon lépp sëñ Tuubaa mu'jiza la moo tax mu ne sama borom nag moom ma fi desal may mu'jiza ci yonent bi alayhi salaatu salaam lu tax yonent bi alayhi salaatu salaam ñi koy liggéeyal wala ñi ko daan liggéeyal te nekkoon ak moom ñu bari lañ di ay xuddaam mën nga caa tudd ñu bari bu dee ci wàllu liggéeyu ci biir kër ak dañuy tudd Anas waaye ñu bari lañ ñu koy ŋàbbal ay dàllam ak wàllu socc yaag ñuy wëlbati ñuy yoru laabam ak yëpp ay xuddaam lañu bu dee ci tagg it da ngay mel ne wax ku mel ni Hassan ibnu Sabit wala nga wax ku mel ni Kaab ibnu Zuhayr ñooñu mën nga ne ñoom ay xuddaam lan yu liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam sëñ Tuubaa digganteem ak yonente bi salaatu salaam amee diggante bu soree bu dee ci temps ak espace defe naa ardu Hijaz Madinatul Munawwara Arabie Saoudiya ci xaara bi mu nekk ak xaara bi sëñ Tuubaa nekk ñaari continent yu soree la mën nga ne kii dafa ne ci penku kii ne ci sow lu gën a néew ci yenn avion yi defe naa am nañu ko def 10 heures de temps bu dee vol direct ci ñi aji dem Madina yooyu boomul ay escale am nañu ko gën a néew la nag ça dépend ci compagnie yi ni ñuy demee kon lu sori la ay junni kilomètres la bu dee ci der it day mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam nit ku weex la sëñ Tuubaa di nit ku ñuul dëgg la ba ca toppit diggante bi ci ay at gàddaay gi rek dem na ba am junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk muy charan di 1270 jëmmi sëñ bi door a feeñ dëgg la
kon écart bu yaatu moo am ci diggante sëñ bi ak yonent bi alayhi salaam ci espace ak temps ak ci yëpp yu bare bare mu jóg nag am yitte jëm ci yonent bi alayhi salaam ci di ko liggéeyal ci liggéey yoo xam ne ci majaal yu wuute yu bari di ko tagg du julli ci moom sopp ko jeex ci moom jël léppam tabbal ko ci biir yonent bi alayhi salaam teg bëtam am ambition ci yu rëy muy teg bëtam ca ña jiitu Hasan moomu Anas ku ci nekk mu tudd la am yittey jël darajaam wala maqaamaam tolloog seeni maqaama ci xemmemte fu njëlbee du jógam ba ñaan boroomam wajal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka hazanin asil arani waaye diir bu gàtt rek mu ne li xuttama zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Moustapha mislu Anas loolu première étape boobu wala deuxième étape bi ndax première étape bi mooy wajal maqaami maqaamal murtada anasin deuxième étape bi mooy li xuttama zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Moustapha mislu Anas kon léegi naa ni mel mujj mu ne mel naa ni waaye ndax bi mu ne mel naa ni dafa yam déedéet mu wéyalaat ba ne barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas kon léegi yàlla setal na ko ci lépp loo xam ne ab gàkkal ab tâche la nga xam ne salim minal afati jumlatiha amul benn gàkk amul benn tâche dafa xuus ba yegg te amul benn gàkk léegi mu ne wa inda xayril xalqi fa yonente bi alayhi salatu salaam jaawastu Anas kon jéggi naa ko fa raw naa fa Anas door a kiim leen ak ñaar ñooñu wax ne raditu anil baaqi waan xayri xalqihi wa fi madhahi jaawastu Kaaban wa Xazana jéggi naa Kaab ibnu Zuhayl jéggi naa Xasan ibnu Saïd ci fan laa leen jéggi wa fi madhahi nga xam ne kon ci biir tagg googu ak liggéey boobu ñoom ñu nekkoon tool bi nekkoon di liggéeyal yonente bi alayhi salatu salaam ca la nekk di tagg yonente bi alayhi salatu salaam ay guddiyam li xubtidaahi baxda najaahi inda sabaaxi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma attisaa'i kon dëgmal na jëm ci di ko tagg ak di julli ci moom tagg yoo xam ne nag daf ko séddale ñetti xaaj bi ci jëkk mooy benn bi da koo def mu nekk daynul mustaxiqun la nga xam ne bor la am bor beneen boo xam ne it hadiya la bu mu war loolu ci boppam am boo xam ne it du bor du addiye waaye coobarewu la bëgg jëm ji rek nga xam ne bii moom da ko gàlloo at mu jot mu jébbal ko muy addiye ala man alayya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madiya ko loolu bor la bu mu warlul di ko jëmee ci addiye la ju mu warlul di ko tagg yonente bi alayhi salatu wasalaam xadim talsamtu lahu fi kulli ma sanatin ma dama aqali maay daynil hadiyaati kon boru addiye ju mu koy jébal di ko def jëmee ko ci yonente bi salatu wasalaam waaye lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daaxun tura mustahsana loolu mooy am daax tatawu'i tatawu'i nga xam ne engagement la lil Mustafa al karim fi kulli sana alayya am daaxun tura mustahsana warloo ko nag léegi lu tax mu am mooy lan la ci jublu kon léegi ba tax mu nekk lim nekk ci lii ba wax ne moom sama borom desal na fu nekk miracle mu jóg ne kon am daxu bi nasri wa nidaami maa dumtu xaadiran ala al kalaami léegi loolu day mel ni am na alamatu istifham ni point d'interrogation question la ci lu la yóbbu ci nga ne diirub sa dund da nga koy tagg lu la yóbbu ci diirub ngay man di ko tagg mu ne li xobbihi li annahu awla biya min nafsiya allati hiya adabiya benn motif dong la am nag mooy bëgg ko lu ma ci teg ak loo gis rek amul benn ko walam urid zahrata dunya allati xatafat yadda zuhairi bi ma asna min abyaati balim tadaxtuka ya mawlaaya mubtaxiyan min ka rida baxdama tamul xatiyaati seen tuuma ci dara du intérêt du daraja du pay du dara bëgg ko rek ma war ma bëgg ko di ko liggéeyal mu gënal ma sama bakkan cofeel googoo tax ma jóg di ko tagg dëgg la léegi nag bu fekkoon ne dafa réussir ci tagg ko rek ak julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam rek doy na ndax dem na ba waxal boppam ne
bushirtu anna rasulallahi xaddamani wa anna rabbi umri bin nabi xabila kon bégalees na ma ne yonent bi jiital na ma kon loolu ci majaal boobu mu nekkoon ci di ko tagg ak di julli ci moom bu ci sëñ Tuubaa yamoon rek ci tagg ak julli ci moom day doy sëkk moo tax Cheikh Ibrahima Diop dana ko la anta ihda mu'jizatin nabi lenn nga ci mu'jiza yonent bi alayhi salatu wasalam nga mën a jàpp ne ni alxuraan nekk mu'jiza yonent bi nam doon xare weer yonent bi nam doon def nangam sëñ xadimam bi noonu la nekk mu'jiza ci biir yonent bi alayhi salatu wasalam loolu nag moo tax ba mu jógee di ko jëfal ci di ko tagg di julli ci moom sopp ko di ko kañ ci melokaan wu nekk jeexal léppam ci moom ba cofeel goo xam ne bu ñuy natt ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam lépp li seen bëgg yi di rëy li seen bëgg yi di fees fees dafay jafe ñu egg ci dayo bi sëñ Tuubaa teg yonent bi alayhi salaatu salaam ci sopp ko nga xam ne sopp googu moo tax lu mu waroon a mën a bëgg ci xolam lu mu waroon a mën a bëgg ci xolam duutu ko bëgg maanaam place xolam dafay fees dell ci li nit di bànneexoo doom alal ay dëkkaale ni ñu war a amee place ci sa biir xol sëñ bi loolu dafa gomewu adaba xalbuka xobbul xibbi yaa sanada fa xobbu xibbika yamhu xobbakal walada loolu kon defe naa fa la li ne gaayatul nihaaya fa la yëf yi yam ci plafonné wu ndax mën ngaa bëgg yonent bëgg doom te du yàq sax bëggeel dara mën nga bëgg yonent bëgg alal du yàq waaye moom mahat mahabati al muxtaar sayidina xobbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadima lahu mus kaana li sanada kon loolu sëñ Baye day mel ni boo ko doon jël lépp mooy dundu sëñ bi lépp moo gisa la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko mayit mu sañ a mën a wax loolu nga xam ne wax na fee abxayta ni mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yaafiq ni laaqa mataha waaye subhaana man jaxale lil mustafa mu'jizatan li jàll bi sabab kulliyati mu'jizatun ta'akhkhara bi la jëkkoon kon loolu kon day wane ne sëñ bi ci boppam bi ko fi yàlla deselee mu nekk mu'jiza ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne tey boo doon laaj bu dee da nga koy laaj machine tappe bu dee ku xam sëñ bi la boo ne man huwa asnal xadim machine bi bu lay tontu ahmad ibnu ahmad lay wax ibnu habibullah bu ko xamee bu dee ku xam bu ko xamul du la indi résultat nga xam ne moom képp la waaw parce que amul ku mën a andi ku koy doon dëgg la nga xam ne décision la boo xam ne xam nga mulkul aali la wax tey état dafay décider légaliser dara ñu ne état moo def nangam sëñ bi nag moom it nguurug yàlla gi mulkul al aali al baaxil xadim jaala ni asnal xadim mooy ki ma def mooy le meilleur serviteur du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonente bi alayhi salaam bil mati aw bi salaati aw bi taxaluqi bi axlaaqi moo ci raw ñëpp waxuma bëgg ko rek di ko tagg wala muy julli ci moom ba tagg ko lu ko kenn tëggut ba yàlla jiital ko xaddamani llahu ala alxudaami bil muntaqal musabitil aqdam kon jiitu googu mu jiitu kawteef la jiitu googu mu jiitu mu'jiza la karaama la fadlul ilaahi la nga xam ne suñ borom la soob mu jiital ko yàlla la jiital ca xadim tudde la ahmadul xadim kon xam nga loolu yàlla ko jiital ci lépp lu mën a doon dëgg la looloo tax jëmmi sëñ bi ci boppam bu nee nag yàlla def na may kawte wa man lam yuwaafiq ni laqaama taxaa moo ci waaw léegi nag ku yàlla ne yow ak koo ne du moom ku ne ko du moom dëkk ci coono dëgg la de yàlla dafa désigné yëpp gis nga bi mu bëggee ñu topp ko am ngërëmam nekk fi naan jaaral virage bi war a jaar yow Muhammad yow laa yónni xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni pour ma noppal leen daal bu ne dañ ma bëgg wala mu bëgg ma bëgg leen yow nañ la topp rek sëñ bi jóg nag
topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay guddeem bëccëgam nga xam ne wuutewul ak yonent bi ci arfan bi harfin li sëñ Cheikh Thioro di wax moom sëñ Mbacke Anta Sali Mor Anta Sali saa kaxtafal muxtafa xatta ka annahuma lawlaa nubuwati saa sawbaani xat na sa ja amul différent ci wut nuru ko te donn ko ci lépp ginnaaw yàlla moo gën a rëy ñëpp te yàlla moo ne ku bëgg a jaar fi man teg na fooy jaar door ak si xanaa wares naa mën a nangu kon ci woyof ne ku bëgg a jaar ci yonente bi war ngaa mën a jaar ci ab bunt ginnaaw yàlla nangu na yàlla moom mi borom lépp nga xam ne fa'aalun limaa yuriid yaf'alu maa yashaa inna llaaha alaa kulli shay'in qadiir bu ko neexoon lu mu bëgg a def innamaa amruhu izaa araada shay'an yaqulu lahu kun fayakuun te teewul lu ne mu tànn ko tànn fa fa nga fay jaaree ba mën a agsi ca moom ginnaaw yàlla mi toll noonu moo ko man am ko xanaa yàlla du am ay bunt ak i fenêtre yu ñuy jaar yonent bi moom kas sew ba kenn du jaar ci moom waatul buyuuta min abwaabi waaw min abwaabi kon bunt yooyu ñu jaar sëñ bi nag day buntu ci yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax gis nga bi ko sëñ Fallu di wayam woowu dafa am lu mu ca wax loo xam day leeral loolu yaa ayu cheikhu nafisil murtaja yaa fatihan maa kaana qablu murtaja buntu boobu nag la sëñ bi ubbi moo tax nag li sëñ Moussa ko doon wax te waykat ba daan woy yonen mët la jomba way ne ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba duutu way waaye kon nag liggéeyaa kon ba doon liggéeyal yonent mët ta jomba roy ne ku koy jomba roy buntam la ñuy tëj ba duutu way moo tax sëñ bay jaxat na moo tax ku wuuteeti ak yow kooku amtul yiw mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi léegi kon mu ne waaw man la mu yaa fi nii laa xamat taxaadaal ba ci kanam incha allah macha allah jërëjëf Serigne Gana jërëjëf macha allah ci développé day mel ne leeral nga lu bare bare ci loolu xam naa du neex a commentaire lépp waaye tënk gi rek mooy li mu wax ne ala alladi akramani bi kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni ndax majaalaat yi nga leeral nga xam ne dëkk bi mu dëkk ni mu sore ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi ni mu doone nit ku weex moom mu doon nit ku ñuul diggante ba yonent bi jógee ak bi mu ñëwee mu sore ak yu bare bari yooyu nga leeral bu ñu xoolee kon ni mu ko toppee ak ni mu ko liggéeyalee ba doon asna xadim loolu lañ ci jànge wax nga ko mooy himma aliya yitte ñu kawe yitte yooyu mooy la sëñ Bay Jaxate doon wax naan yittee di ko moom murit mboole murit bu ko am sangam gërëm ko la muy wut lépp jàppandi ko loolu it moo tax sëriñ bi di wax ne ci wàllu xidma bi ni nga ko waxee nga xam ne dafa tàmbalee ci anas mi nga xam ne bi mi doon tuut tànk la ko yaayam jël ñu jox ko yéen saa sallam ne ko xus xuwaay damaka jëlal kii mu doon sas nguur di la liggéeyal mu dem ba wax ne maa ngi ñaan sama borom mu may ma mel ni moom dem ba mu yàgg mu ne mel naa ne moom dem ba mu yàgg mu ne romb naa ko loolu aw njàng dañ ci jële bind ci ne kon lu mu doon rek ay étape lay doon waaye doo tëb rek àgg fa nga bëgg a àgg kon himma muy yitte ju kawe ji mu dox ci digganteem ak borom dox ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu may ko mu nekk asna xadim ci la waxee ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim mooy li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba làq ci ngërëmam ku jot ne mën naa def lu ni mel jël naa njortam sànni ca àll ba di ko wax ne ko li ma ko defal ku dul man lott na ci te loola ni nga ko waxee day loo xam ne ku lamb daj ko ku xool gis ko dana fàng muy lu am solo xam naa des na dellusiwaat ndax ubbi nga ay buntu yoo xam ne sax muy xubbuhu li nabi sallallahu alayhi wasallam doonte jot nga cee xuus waaye da dul jeex at taxalluq bi axlaaq yi ñëw nga ci waaye dañuy bàyyi sëriñ Xamsatu day mel dégg nga fi sëñ Gana daane la xam naa dañ lay bàyyi rek nga kii incha allah tubaarkàlla moom de xam naa ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek moom bu daa mel ne am ruq yoo xam ne bu xasee dugg day mel ne diglu gi day dàq sa fuuf sax taxaw gi ndax jotaay bi wut njariñ rek te wax dëgg yàlla li mu luqati nii ba tegal ñu dafa mel da ngaa teg benn portale boo xam ne day mel da ngaa jàkkaarloo jëmmi acteur bi bi muy jëf-jëf si ndax mujisa boobu nga xam ne moom la wax boo ko dee xool kulliyati mujisatun jooju mu wax te aqarat la wax kon day ne desiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yoo xam ne dañ koo dencoon moom bi mu dikkee nag su yooyu si Muntaxa doon wax naan juróom-ñeenti dërëm yi ñu ajoon gars yi baax yi fi jaar yëpp
dañ doon yoxamti ko juróom-ñeent yooyu mooy fukki mooy alal jooju. ba mu gën ko kii waaye lonkukaay guñ ko lonkee lañ amutoon. dëgg la. waaye ñoom ñëpp ko yittewoo woon. mu gis yi itam gaa yi baax yi fi jaaroon yëpp yittewoo woon nañ waaye ñoom it tànk bu mën a dog fa bagage yi nekk moom lañ xamutoon. sëñ bi nag ci jomam ak yitteem akum fit. wu dëgër. moo waral mu ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat mooy kon jiitu woon na. ay mu'jiza la yoo xam ne. ba ci mbind mi sax. karaamati xattu yi di jooju. mu'jiza la. baatub karaama la utilisé. waaye yonent bi daa waroon a bind. te am na fu muy wax naan. yonent bi dafa waroon a bind te bindut la mu waroon a bind maa ko bindal. ndeysaan. kon day mel ne dikkaat na ci mu'jiza bi. kon day mel ne sëriñ bi. boo ko nattee ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaayante gi nga xam ne jaayante na ko ak boromam joxañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante boobu mu doon baagante dalani allahu ala muhammadi waxaadini muhammadun li samadi nga xam daanaka booy xool si yam sut jaxati bu ko ma sànni wax danaan dalani allahu ala muhammadi mooy Daaru Xudoos waaye nee na waxaadini muhammadun li samadi ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la nga xam ne wenn bayit woowu moo ndar kàpp liggéeyub sëriñ bi dañ ci déggee ne kon suñ borom buntam yi kenn xamut nu ngi koy fëggee waaye tëju ji woon benn loolu suñ bi di wax naan li rabbi yow baabullaahi lam yekk mu tajaa te léegi da ngay dégg ci gaañi nag ñuy wax naan Sëriñ Tuubaa dafa am mayug yàlla te man jëpp ma ne mayug yàlla la lu ñu jaay la mu am njëg jënd ko ndax ardaytu foo xasara siniina bi xidam la wax xaalisatan lu sil wujudi wal xidam engagement jënd ga mooy ubayyihu yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa yóbbal ba mooy uhaahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab résultat bi mooy likun bikun salmadan waccal masir yesa jaw fal faralil wara misal maarini kon day mel ne kon sëriñ bi dëgg la mënees na koo tuddee mayug yàlla waaye it lu suñ borom doon jaay la mu jënd ko ni mu ko jënde nag mooy jaar ko ci imaam rusul wa xeyril bariyati jëflanteeg moom lu musta jëf kenn musta jëflanteeg moom ndax mujjiza boobu Sëriñ Tuubaa nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ko ci adduna ndax ab xaytan yi jooju mu wax desal na ma nekk mujjiza loolu it booy xool da ngay gis ne bokk na ci ay mujjizaam tool bu yaatu boobu mu duggoon di ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéet gëm wéetoon ca tool ba taxut tool ba des dara maanaam benn gopp la yoroon di ca bay maanaam li ma bëgg wax foofu mooy nekk na ci géej gi ba jóge fi bu ne sami Allahu liman hamida kenn du ne rabbana wal katam te moo ne desut ak mbayis looloo tax mu naan lam yabqa bayniya wa bayna rabbi kon foofu dara desut mu waxaat fa ne lam yabqa bayniya wa baynal muntaxa foofu dara desu fa kon da nga gis ne kon bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis sax jaayanteeg moom ci ay métit ak i tartar yoo xam ne tartar yi ak métit ya bëgg a jot yuquk dëgg Xaadimu Rasuul moo tax mu gàlloo ko loolu da nga ci gisee ne kon moom boroomu fit la borom jom la waaye it ko amuk dogu la te booba ki muy jaayanteel gisu ko ndax bàyyaatuhu bi fu aadi xiinatam taraw maam bu gisagu ko waaye xam nga ki nga naan anta ak huwa damaayir yu wuute ay xeet yu wuute la yoo xam ne jamono yi muy wax loolu xëy na ak bi bayit bii sëñ Gana wax léegi ci alaaman xale wala su sadi am na fi muy wax ci biir xasi dëgg naan salaatan turini munaa waccaxoo foofu si yem surtout bi mu koy nettali daan bu ko sëriñ bi nettali dafa wax ne dafa bokkoon ci jaayante gi bis bu set day wutal suñu borom ci jaaral ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw tagg waaye tagg wi nag du ko wutal waxtu du ko wutal heure loolu bokkoon na ci jaayante gi du ko wutal waxtu du ko wutal heure te it Sëriñ Tuubaa day wut naan kafe nii rek daal di sawar ne xaaral ma def ci ñaari bayit nee na xasida yi bu ci nekk dañ koy wutal heure ne ko sa borom nee na nga jóg jël aaya sangam def ci baxaru sangam balaa mat nangam balaa bët a set wala balaa mat fukki minute nga xam ne xasida googu mu war def ci fukki minute
su fekkee su ma tee fukki minute ak benn nee na dañuy yàq liggéey bi yëpp mu wëlbatikuwaat ñëwaat Daaru Xudoos tiri njaay mi jaayantewaat ba xam danañ ko nangu lam déet nga xam ne kon day mel ne dañ ci dégg ne kon liggéey Sëñ Tuubaa yëpp du jeegeen daa jël ak gaal rek jagat-jagate ko yóbbu ko Gabon ñooy demoon na Gabon dem na ci géej gi ñëwaat waaye am na ay conséquences yu mu jëflanteel ndax nee na xasida googu bi mu koy taalif yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koo siin mu waaxu ñëw toog nee na bi mu koy woo bi mu ne ala man xale wala su saddi loxo kullu amin hadaya madi nee na bi mu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam agsi nee na dafa muuru ba gisut bët yi maanaam gisu ko ay bët am na rideau bu dox seen diggante nee na nag boobu bëgg naa jàkkaarloog jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon gisu ko woon dëgg la moo ne mu wax ci benn bay ci ngir xasida gi ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muri kaala gi ba mu mën a jàkkaarloog moom moo tax mu ne salaatan turini xunaa waccan woo xiyaanan waaw maa ngi defal ma ci julli goo nga xam ne danaa mën a jàkkaarloog moom jëm ci ba mën a barkeelu ci moom nee na ci la yonente bi ne murit kaala gi nag mu doog a jàkkaarloog moom nee na bi mu agsee ci murabbin rasulu nabi nee na yonente bi daa foog kaala gi takkal ko ci ndiggam moom sëñ bi nee na booba la wax si ngam sut ne ko booba laa xam ne kon man maa koy liggéey lii damay liggéey kon mujj sosu googu Sëñ Tuubaa nekk sëñ Gana wax na baatin bi baatinu mu'jiza bi mooy sëñ bi bind gi nga ko bind waaye saahirul mu'jiza dafa am ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa ci saahir waxuma la baatin waaye saahir ndax juróom-ñaar fukki at ak juróom nga xool li mu fi def lépp réalisé ko da nga naan benn poñ bi képp bis bu set nga gis fii ci télé bi ku ñuy màggal koo xam dañu ab historien la woon boo xam ne dafa bind benn téere te dund na juróom-ñett fukki at te téere ba jëmut ci yàlla ñu di ko màggal guddeeg bëccëg léegi nga jël ko teg sëñ bi soo indee li sëñ bi bind kon dañ naan kii juróom-ñaar fukki at ak juróom yi amu ci woon jotug yar kenn wala muy julli fenn wala muy xàll fenn kon kii da doon bind rek kon ko foofu amu fi morom ñu ne déedéet kii daawul bind ñu indi ñim yar éducation ñu ne kon kii daawul bind daan yara rek ñaata nit la yar ñu ne kii daawul def yooyu déedéet da daan julli ñaata jàkk nga xamagoon yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo fa julli woon ñu ne déedéet daawul def yooyu yëpp sëñ bi da daan tomb fekk koo xam ne am xelam weesu na ci jàng te mënu ko ñàkk a xamal mu koy tombal ay wolof nga xool ñaata sëñ bi nee woon na kon kii da daan wax rek te loolu lépp du ko dugal ci biir juróom-ñaar fukki at yi saayir si rek laay wax nii saayir si rek waxuma baatin bi ñu ne déedéet yooyu yëpp daawu ko def da daan tukki ñaata dëkk lañ lay wax ne Sëñ Tuubaa dem na ca te yooyu yëpp dafa ànd ak jaayante gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sa borom nee na sa làmmiñ ñi doo ko bind ngir alxuraan foo toll da ngay jàng alxuraan sa làmmiñ du fett jàng alxuraan te it mbind mi du dakk nga xam ne sëriñ bi foo ko fekk ma ngay bind buy bind li muy bind bokkut ak li muy jàng te yàqalu ko dara ci waxtu wi mu war a bind xasida gi heure biñ ko jox ne ko nag ko bind seetlu yu sew loolu sew a sew la mooy ci misaal suñu borom ne ko boo sëppee sa daa ci sa xalima seppi xalima gi wut si kayit gi bu aw weñ jógee fee ñëw tong ci kaw daa ji bu ko dàq ak xam lay jël te bu mu yàq dara ci waxtu wi ndax yaa ko jaayante bu ko defee ma nga naan alif laam miim zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin te teewul ma nga naan wasiqtu bi rabbil arsi ci loo xam ne moo ko yenkeewal ci xalimaam ba noppi làmmiñ ñu du den ci jàng alquran loolu muy bind naan yaddi taqutu wal lisaanu yadlu walay sa yon xoori jihaati xidlu sama loxo day bind xasida sama làmmiñ di jàng alquran te xasida gi du jum làmmiñ ñu du jum te yàqalu ko dara ci bu ñu ko ne asalaamaaleykum mu ne waaleykum salaam jox àq kooka àq jëm ko war a jox te du yàq dara ci liggéey bi mu war a liggéeyal boromam kon kooku ba noppi it bokkoon na ci mu'jiza bi jaayante goo xam ne li sëñ bi Sëñ Gana wax léegi mu mel ne sëñ bi daa wax fii ba noppi nefale xam nga bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Daaru Xudoos jàkkaarloog ahlu badrin booba nee na si ñëm surtout maa ngi ñaan booba maa ngi seen ahlu badrin seen mbaxane yi yiñ sol ak seen yére yiñ sol rafet ci man rafet goo xam ne taaru ci man taaru waxoon lu dul bokk ci ñoom bëgguma ko woon booba maa ngi ñaan sama borom ne ko dama bëgg a bokk ci ñi wër kii daana waaye am surtout alhamdulilah diggante bi liggéeyal naa fi sama borom luy tax ci bari ci liggéeyal naa fi yonent bi luy tax mu far wax ñooñu ñu far ma wër man xam moom daa bëggoon a bokk ci état masor bi mu liggéeyal fa yonent bi luy tax état yonent bi sa sami yebal ñooñu ñu far ko wër masir yi
waaw diiru tukki bi géej ju ñu ànd ak waaw masiri mahal axyaari rafiqi kitaabullahi wala Mustafa nabi wa ashabuhu asiru mahal abrari waaw kon day mel ne moo gis a googu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalima gi wane na ko éducation bi mu def ci kàngam yi wane na ko jéggi gi mu jéggi mboolem gaa yi baax yëpp wane na ko wa bi saqaa yi axjali saxaaba suñu biir moo ko bind muy tabe gi wa bi saqaa yi axjali saxaaba nga xam ne kon day mel ne mboolem lu waay di xalaat ci loo xam ne soo gisoon ab yonent gëm ko ca Sëriñ Tuubaa def na lu mel noonu lépp rek ba sax nag loolu mu ne am na sax loo xam ne làmmiñ mayewul wax ko waaye loolu mu naan wa fii mat fii jaawastu kahban am na feneen foo xam ne it àgg na fa foo xam ne am na ñeneen ñum jégg ñu dul ñooña am na ñeneen ñum jégg ñu dul ñooña waaw ndax itam raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimu wa abdullahi loola dara la waxaada nii muhammadun xam nga dala ni yàlla xalaa muhammadi ba mu fa demee jëflante kooka ba kooka mujj ne ko kaa ñu dem ca kama boole woon yow waxaada nii mu jàpp ci sama loxo muhammadun muhammad li samadi kon day mel ne dafa am lu suñ borom waroon a feeñal ci nguuram am lu suñ borom waroon a wane ci ay mayam am lu suñ borom waroon a wane ci ay sañ-sam génn góor yàlla gu attana mën a ajji loolee am kattanu mën koo ajji amu foon pour Sëriñ Tuubaa moo tax Sëriñ Tuubaa suñ borom jaarale ci moom moo ji sa yooyee mu wane ko ndax mboolem lu ñuy defal Iisa Muusa ba ci gaa yu baax yëpp ndax Muusa ba ko suñ borom yabalee ne ko demal xar géej ga sànnil yet bi ci géej gi mu sànni ko ba mu ko sànnee booba sëñ bi ñu ngi ci waxtaan si Masamba Diop Sam ba mu nettalee ba àgg foofu dafa wax ne ba ko sama borom waxee ne ko na dóor yet wi Firawna lap bu doon mën a bala mu koo dóor danaa ko ñaan ne ko te mu koo dóor ci dëndu Firawna mu tuub ndax la xar géej ga ma dina xolu Firawna mu tuub dëgg la kon kooku day mel ne it wax dëgg yàlla ah bu jéggi doon amit mëne su fa mëne su ta wees foofa kon liñ doon wax léegi ci waxtaan bi rek man damay bañ a nëxalu waxi Sëriñ Gana ji waaye damaa duggoon ci biir li mu doon wax rek di ko tàngliq ndax ñun murid yi rek doy nañ sëkk moo ci sab Sëriñ Tuubaa waaw xam nga kulliyati moom lu kulliyati la wax kon day mel ni dugg nañ ci biir waaye boo ko xoolee ci sayri si rek kenn ku nekk ci ñun li nga mën ba sa bàyyi dul tal ne yow mënoo ko li nga mën a lijjanti ba sa bàyyi toll ñu ta amu coono boo daj bu tax nga war a mën a am loolu te am na keneen koo xam ne ma nga fee mu am nday am baay nga am nday am baay muy mus-musi ci loo xam ne yow bés bu set nga toog ñu di la ko indil te moom jotu ca loola te loolu lépp daa bokk ci biir liggéey si liggéey Sëriñ Tuubaa dëgg la baa ni duyóori maal xuyóori baaxi suróori wit jula saay tabarakallah kon day mel ne moo ci sab Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ci gën a yéeme mooy ni ko Sëriñ Gana waxee des gi mujj des nga xam ne Sëriñ Tuubaa niwuñ jëlee nañ ko ñaari indi nañ ko Tuubaa rek yi fee yem fa waaye dafa mel ne bés bu set aw sor génn woo xam ne dañ naan sor wi nekkati mun ci woon a ñàkk génération yi itam heure bu jot Sëriñ Tuubaa génn na ci loo xam ne dañ naan di mëntoon a bokk na ci ay mujj sam ba fii may waxee yow nii xasidaam yi li muy bari am na yuñ gisagul waaw am na yuñ tegugut bët dëgg la am na murid mas ne am na dem sëñ bi daa am fu mu ne di bind di sorxal gaay loolu ba tey kenn du ko mim waaw ndax bis bu set nga gis xasida goo xam ne da ngay gis ne li ci sëñ bi wax sëñ Gana ñoom ñii sax ñuy wax naan li ñuy wax da ëpp waxaguñ sax xajaguñu wax li sëñ bi wax lu mu doon kon bokk na ci mujjisaay sëriñ bi ila yaqaadallahu maa lam yakuni te it wala yakunu abadan li mumkin te loolu ba nga koy wax dem na ci géej gi ba ñëw loolu mooy sarab dem na ci géej gi ba ñëw ba nga xam ne jël na ngañaay li ba téye ko ci loxoom bi mu ko téyee ba noppi nag xam nga ki nga xam day wut dara ba am ko wut carrière continuer di wut mooy leen li ma am nii kenn du ko am kenn mësu ko am te kenn du ko amati loolu yaakaar naa ne mujj sala boo xam ne jom aku fit aku dogg moo ko woddu dëgg la kon ci ak tënk daal lii Sëriñ Gana wax léegi te teg ko fu wóor fu leer des na ci xamee ne sëriñ bi mujj sa bi mu doon wax ne moom la doon day mel ne mujj sa la boo xam ne sax
léeg-léeg boo ko dee làmb ni doo ko daj boo ko dee xool doo ko gis waaye ci yëg-yëg nga koy xamee. mos xam. waaw ndax bokk na ci li si Abdoulaye doon wax naan bokk na ci mu ji say Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mamadou Mourtada. te loolu bokk na ci seen i ñoom seen i waxtaan ñoom ndax Cheikh Mamadou Mourtada ci saa li fi fekk sëriñ bi bëriwut te nee na ñoom ñëpp dañ ko defoon royukaay. kon adabani rabbi ji suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon fa asana ta'dibi ñëwaat na ci biir njabootu sëriñ bi. kon loolu bokk na ci mujjisa bi. macha allah beneen mujjisa bi ci des itam dama mujj ko mooy. bu dee ci wàllu wax nii li sëñ bi wax nga xam ne da koy def. comme nii ko sëñ Gana waxee nga xam ne kalaamu dabbin xatata sabin yu kallim. min ha tuyurul mursala. ak bii lu hostaka bahir. yooyu yëpp lu ci nekk rek sëñ Tuubaa defe na ko def yin woo xam ne. moom ki jàkkaarloo moom la koy defal boo xoolee sëñ Mbay Saar ak lam ya lami sëñ Mbay Saar ya ba mu wëree wër di ko jaay am lu mu ci bëgg a lijjanti far xelam dem ci sëñ bi mu ne man ak sama lam yi te maa dem ci sëriñ bi naka laay amee ku mel ni sëñ Tuubaa ba noppi di wër ma ne ko bëgg a tusa bi mu agsee ci sëriñ bi jub ko yor lam yi sëñ Xëyri nee na mag ñi dañ daan xalaat dara waaye buñ jubee sëñ bi dootuñu wax sëñ Tuubaa kenn du ko jàkkaarloo moom di wax loolu naroon wax da nga koy fàtte neen daa foofu lam yi rek teg ci kanamu sëriñ bi mu ne ko Mbay Saar loo jublu ci lam yi mu ne ko addiye la fàtte ne lu bëgg a wax ne ko addiye la mu ne ko Mbay nga ne loo wax ci lam yi mu ne ko addiye la Mbàkke sëriñ bi daa foofu lam yi rek teg ci wetam nii fab loxo yi teg ci wet gi ni gën dënn ba yàgg mu siggi ne ko Mbay li nga wax ak li lam yi wax bokkul ndax lam yi la sëñ bi laaj te la jógee nag ne ko keccan ma ci Mbay du wax ak koy wax ak lam laa war a lu mun naa ko yàlla nga kon li ma bëgg wax foofu mooy léeg-léeg nga gis fii murit boo xam ne nga gis fii koo xam ne am mbër la muy football wala mbërum làmb muy bëri yow nga faral kenn ki mu am lu mu def moroomam mbërëm nga ne kii du nit xoolal ni mu def wa ngóor si bal bi am na ko am noo xam ne ni mu def bal bee tax nga ne xoolal waa ji ni mu def bal bi kii du nit te buñ ñëwee Sëñ Tuubaa du nit ñu jóg te pourtant ña ko doon wax ne ko doo nit lam leen war ba mu wax ne doo nit boo ma ko wanoon léegi ci am na sëriñ bu ne fii ci koñ bi boo ma fa la yóbbuwoon léegi mu wax la sa ndey wax la sa baay wax la ku gàtt kii sa ñaari soxna yu ku xees ki ku ñuul ki kenn ku nekk mu wax la lay ca gàllankoor boo génnee loo may wax si am sa ki nga booleel du nit moo tax sëñ Xëyri maa ngi waxtaan ak moom benn bis mu ne ma mooy waxtaanu xuut ba yàgg ma ne ko waa Sëñ Tuubaa nit la mu ne ma bu dee nit ci defu yëfi nit de dëgg la de waaw daanaka bokk na ci ay mujj sànd yi def na fii loo xam ne samaam la ko def loo ndax ci mujj gi daa wóolu si am sut mu ñëw njaareem mu ne ko demal kër Mbàkke Jaxate déglu ma bisub altine ca yor mu wóolu ko mu ñëw ñene mu ne ko am sut de tey tabaski gi jàll julli jiwu ma daanaka fere yi nag dama leen na wax rek yaram we sutante waaye da dul luñ mën a xam moo tax sama borom nee na laaj naa la wax li tax julli jiwu ma ne ko sama borom ci boppam daf maa teggi sunna nee na mayutuma ma def benn sunna ndax sama bagaani sunna fees na la ilaha illallah wax ak moom la muy wax ak moom wan ko ginnaaw mu togaat ab diir mu waar ko mu ñëw mu ne ko am satu ka digle woon sunna sa rek digle na farata ja sama borom teggi na ma farata daan ne ko lu ñuy wooyee doomu aadama nag bu ko sama borom wàccee ci kaw suuf farata ak sunna rek moo ko fi indi bu ko noppee def defutu fi dara daan ne ko diir bu gàtt danaa waaj dem fa neen wóyal fa sama liggéey bu ngeen ñëwee fekk ma fa allahu akbar te loolu si yëm sutu moo tax bi ñu waxee sëriñ mbirum sëriñ bi refut defut dara nga xam ne ne am na lu ko xam nga ne sëñ Matar Sylla bi sëñ bi defee noonu mu def ci njaareem biñ ñëwee di ko moom nee na lii jaaxalu ko ndax yàgg na ko def ci kanamam mu doo gis moo xamutoon ne kon nangam kon moo gisa yooyu li ma bëgg a xumay ci par baat boo ko doon jël wax ak mbëtt ak yi demee noonu li gën a yéeme mooy biñ ko defee ni ñu ko def ba noppi seen Xëyri nee na biñ ko yëkkati di ko teg ci oto bi dégg nañ mu wax bismillahi loolu moo gisa mënu koo gën a kawe biñ demee bay dugg Touba dugg gi weesu ngabu bi dugg Touba déggaat nañ mu wax bismillahi biñ koy yëkkatee ba koy dugal ci barab bi déggaat nañ mu wax bismillahi ñett bismillahi yooyu nee na ñi nekkoon ci oto bi ñëpp dégg nañ ko
kon kooku mu'jiza mënu koo weesu. dundit rek. ak xam loo xam ne wax loo xam ne. gis bi daa neexoon ba muy gis loo xam ne ñëwagul. toppale leen gaal gi ñu maasale foofa toog mu jiitu suñu teg gaal mu dama koo gisoon njëkk muy ñëw. njaareem ju njëkk ji bi mu doog a sanc njaareem si Aliou Sey bu mu ko wax. bind ab téere jox ko ne ko li fekk yaa ngi may gis bu ko xool saa soo diggee ñu ne dem naa Touba nag mën nga koo xool si Aliou Sey ci dégg ndigal gi ak bañ koy xool ak bëgg fee ndigalu sëriñ bi daa jël ndom def ko ak ndom ba tak bi mu déggee ne sëñ bi ñëw na Touba la ko doog ubbi gis sëñ bi bind ci ni muy nekkee njaareem ak ñaata at la fiy nekk fukki fan ak juróom yi mu fi def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganesi ko bu noppee dina fi bàyyi koo dem Touba ama xuruji min dunya ama wam sasin loolu dara gënu ko nekk mu'jiza wala bokk sax ab yonent sax jaar def na fi mu'jiza ba jàll te defut mu'jiza bu mel ni bisari kon macha allah ci gàttal rek suñu gànna jërëjëf tabarakallah li nga fi indi ci thème bu njëkk ci pàcc bu njëkk bi rek ci wax Sëñ Tuubaa ni mu nekkee mu'jiza ak jéggi gi mu jéggi ci wàllu taggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yin woo xam ne kenn mësu koo taggee ndax ñooñu seen xalima lañ daan jël ak seen daa rek bind sëriñ bi daa bokkoon ci jaayante gi baxru yi daa bokk ci jaayante gi waxtu wi daa bokk ci jaayante gi daaju xong ji maa ko boo agsee ci sama tur da nga koy wutal mandarga loolu daa bokkoon ci jaayante gi kon moom dañ ko defal ay conséquences ba moom sëñ bi sax daawul bind yonent bi tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xongut bajjala nii bi annahu lam yaktuba isma muhammadin matama kataba bi xayri ahmara min al midadi sallallahu alayhi waahibul widadi loolu kenn mës koo dégg ñu wax ko waaw kon nag bu sañee wax ne xalamani llahul halim mimma yasaa'u min hulum wa sabba xitli bil kulum munsarifan bi safadi kooku war nañoo xam bu wéx ne kon kenn gënu ko woon nekk nonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah tabarakallah jërëjëf Baye Hamsatou Diakhaté tabarakallah jërëjëf yaakaar naa yow li nga ci sof macha allah mun ci woon a ñàkk day mel ne waxtaan wi liñ jot a tàmbalee nii rek bu ñu fi yemal sax mu neex matale na loolu am na solo macha allah dafa mel ne gën ngaa saraa yow it baatu mu'jiza boobu ñu wax ni ko sëñ Gànna leerale day mel ne sëñ Tuubaa li tax mbiram nekk saamil nga xam ne daa matale amut daanaka da nga naan mbirum yàlla la rek ndax amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem li nga ci wax li sëñ Gànna wax ñëpp dañ naan doy na nga ñëw wax ci loo xam ne dañ naan doy na te bokku leen fu lu ngeen wax keneen nit bu ñu ko joxoon noonu la ci sara te du tax mu jeex nga xam ne waxuma la aw bayit waaye benn baat rek moo tax bi ma tàmbalee ci bayit bi damay xam ne bayit daanaka war naa man na émission bi mu mel ne mënut a ñàkk nekk mu'jiza ndax ni ko sëñ Gànna waxe léegi nga gën koo findalaat yitte ju kawe ji mu am ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sellu liggéey bi ak rafetaay bi loolu kenn mësu koo gis ndax am na fu mu bindee ne tuftu bi xadiratil awliya fa ida bi kulli waliyin yadxulu min baab fa ida bi cheikhi abdul xaadir al jilani yadxulu min baabi tawaadu walam azal ana xaarij al xadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xata madda rasulullah sallam yadahu ilay fa adxalani qiila man hada qiila wa yaxluqu ma la taalamun fa futixa li baabun lam yuftax li ahadin xabli wala yuftaxu li ahadin baadi fa daxaltu fa rodda kama kaan neen damaa ñëw fekk gaa yi yàlla yi di wër ci benn lu mel ne mu nekk kenn ku nekk di wut bunt boo duggee ndax bunt boo néeg boobu mooy néeg bi nga xam ne fa la may yàlla yëpp daje ne bi ma ñëwee fekk ñuy raj-raj loo ko boo xante man ma taxaw ci bunt taxaw ne ca côté ba rek fas sax ci liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lépp yàlla da koo teg ci loxoom di ko liggéeyal ba mujj mu bàyyi fa gaaya génnal boppam moom tàllal ma loo xam ne ma ñëwal nga xam ne ñëpp dañ ma xàllal man ma dugg bi ma duggee bi ma ne tël rek ñëpp dañoo siggi xool ma man hada kii ko mu ñu ne wa yaxluqu ma la taalamun kii daal mooy lu yàlla bind te kenn xamul lu mu doon la ci gën a yéeme nee na mooy ñu ubbil ma bunt boo xam ne gaa yi lañ fay yàgg ak la ñuy kër-kër ak la ñuy sonn kenn mësu koo ubbil kenn lu ma jiitu te monsieur duñ ko ubbilaat keneen nee na ba ma ci duggee ñu ne ko kaccet mu melaat na mu meloon yaa ne kon mooy daa ngoor yaquudu lii wala yaquudu minni waaw kay mooy yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman siitu
looloo tax ni may faral dégg sëñ Gana mi di ko faral di wax lu bari ci waxi Cheikh Ibrahima Diol Machar yi anta alladi sirta lil akwaani wasitatan tontil baraya wa rabbul arshi yu'tika nga xam ne sëñ Gana day mel ni mu koy firee ma yàlla dootu détaillé engrais rek lay doon léegi sëñ day teg ci loxo sëñ bay séddale gars yi nga xam ne kum may rek nga am waaye kum xañ nga ñàkk mu mel ne kon loolu am na solo lool day mel ne mënee su ko jeexal waaye kenn ku ne ci yéen junj na sëriñ bi doon gum doon alwaarisul kaamil lin nabii sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne boo xoolee ñu bari sax dañu naan tarixatul muridi waaye tarixa mbirum sëñ bi ëpp na tarixa ndax moom dafa doon yonent bi jullit ñëpp mu jaboote leen doon gi mu doon njariñ ci jullit ñi loolu it xam naa sëñ Gana dañ ci dikk ndax wax na ko fa bari nafaani wa bi yanfaul wara waaw yàlla jariñ na ma te ci man it lay jariñe mbindeef yi kon képp ku nangu rek faaw suñu borom jariñale ci sëñ Tuubaa ku nanguwut nag mooy lu mel ne li nga doon wax rek li kulli man lam yahwani nadaama dunya wa uxra mal xilaa adama waaw saa boo ko bañee moom da ngay réccu rek adduna ak alaxira raja u man xaalafani muqayyabu bi man atat minhu ilayya al ghayyabu kon sëñ Gana doon gi mu doon ki représenté yonent bi salaa salaam jël njabootu yonent bi yëpp wuuf leen amu ci xaj ak seen ñëpp mu di leen jariñ loolu it xam naa mu ñàkk ñu dikk ci ba dañu ñëw nag ci ni mu doon ne yonent bi salaa salaam ci wàllu jikko waaw jërëjëf sëñ Hamzatou ci leeral yu am solo yooyu jërëjëf sëñ Mbay ci bunt bi ñu ubbi muy bu yaatu sëriñ bi moom dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon goo xam ne da koy feeñal ci biir ay waxam feeñal ko ci biir ay jëfam te loolu mel na ni sax bi ko gouverneur général di laaj fukki laajam yooyu juróom-ñaar wala juróom-ñett bokk na ca ba mu ko laajee ñan ñooy murid yi dégg nga la mu ko wax al muslimuuna al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun haysu kaanu waaw loolu kon day wane ne ñëpp ci biir ak njabootam la waaye Cheikh Ibrahima Diop moom ma la doon wax nga xam ne dafa wax bayluwee am na leneen lu wax loo xam ne day tegtale ne moom suñ boroom bi day yërëmee jaam ñi ci sëriñ bi xalifatu rabbil arsh fil xalqi nuuruhu bihi yarhamu rahmanu man kaana rahima kon loolu day wone ne yërmande kese la ba tax mu jaboote ñëpp nafaxtani tanfax bi yàlla yàlla wan fiax bi yàlla wara wa nafa ijal kamis la xëysin karama nafaxani wa bi yan faxul wara loolu bëgg a jëriñ ñëpp tax mu ne yàlla jëriñ na ma maay jëriñ mbindeef yi jëriñal mbindeef yi ci man jëriñ nga ma jëriñal njaboot gi ba noppi di koo xam ne njëriñ mbindeef yi ko taxoon a jóg defe naa ci naar yi am na ko ko waxoon cheikhun tajarrada lil ulya fa daydanuhu naf'ul wara fii bawaanihi am sar moom jikkoom mooy jëriñ ñi wa ma aybuhu ila ibadati rabbihi wa naf'ul wara fii subhi wa masaa'ihi kon jëriñ nit ñi rek moo taxoon Sëñ Tuubaa jóg jëriñ googu mu doon jëriñ nit ñi nag wuutu ci yonente bi alayhi salaam te yonente bi ko suñu borom di yónni da ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërmande jooju mu coiffé woon ñëpp yërmande jooju Sëñ Tuubaa da ko doon ci yonente bi ba tax mu jaboote ñëpp nga xam ne am na ci naar yi ki ko doon tagg ci njaareem yaakaar naa yaa sayyidal aar ibnu sayyidil aar baag si ci li ma lam takkun nabiyyan yuuhaa xam ne laaj na ko sëñ bi lu la tee nekk yow ab yonent jibril di ñëw di la wax yu sëñ bi ne ko ëpp nga bi ma xeeloo rek li ma lam takkun nabiyyan yuuhaa sëñ bi dana ko ëpp nga waaye sëñ bi nee na bi mu jullee fajar ba noppi yonent bi ne kon waxal naar bi mu yeggale li mu doon wax ci yow naar bi di wéyal di ko tagg ba yàgg ma ne ko alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anami fa amma bayna axtaari xanaa yow yërmande nga joo xam ne yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf ngir nga daj ñëpp jaboote googu mu jaboote ñëpp tey boo dellu woon ci xaside gii tudd Matlabu Chifa yi dañ ci gën a xam ki jaboote te yéene mbindee fi lépp ni muy mel bu dee ab noon
da lay baal li yaxlam kullu man waqafa ana haza rasmi ana katib haziru afan kullu man zalama kon loolu doy na du ma ku gis mbind mi rek nga xam ne baal naa képp ku ma tooñ en fatu ani ada loolu leer na waaye da caa yëmu ci nag dafa nekk avocat boo xam ne dafay taxaw ci kanam boroomam di plaider jullit yi yërëm mbindee fi wa najjihim wa aafihim wasfi jamia muslimina bi nga noonu kon ki nga xam ne day taxaw di wax suñu borom wa najjihim wa aafihim wala tuf bihim wala tuwaaxisum bi kaddi dan bihim léegi loolu position la muccal leen yërëm leen jéggal leen bu leen jàppe ay bakkaar day mel ni bu suñu borom di xaatabante moom kon danay laaj ne ñoom daal seen bakkaar yi daa bëri ba nanga naa mu ne ko waaye nag lu mën a xew fa innahum an asoka yaaxat li xaflatin lam yushriku bika ahad moom daal sàggan daal mën na la jàpp te doomu aadama duñ ko bind ci néew doole bind ko ci xam nga doomu aadama ñaari ko composé muy ban ak ruux li bokk ci alamul asma li bokk ci alamul uliya mu amee mura dafa ak xolam loolu mooy waral muy aajo woo tërbiya di ko tàggat jëmmi xam ngim xam sàggante doomu aadama nag mu ne ko sàggante ka tax li xaflatin waaye yow bokkaale wun la ndax bokkaale wun la lu mën a xew rek ñoom xam nañ ne yow rek yaay benn borom waaye seen cër yi attanul lool kon ki mën a egg ci boromam ci jëf yu mat jëf yu sell mën a gestu jullit ñëpp xafisu suñu ummata xayra mursal an alladina kafaru bi rusuli farri bi jaahil Mustafa xot ummatal Mustafa irham jamia hal wara loolu wax yi nii fi sëñ bi waxee ci nga xamee ne kii dafa jaboote ñëpp yéene ñëpp jàmm bëgg ñëpp mucc bëgg googu mu bëgg ñëpp mucc bëgg ñëpp xetliku da ca gën a yéeme mooy faggu gi mu fagguwaat yuy tax a mucc xam nga sëñ bi mënoon na ne rek li borom bi jàngale mu ñëw teg ci nit ñi wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu yoon waa googu julli leen woor leen nattali asak aj mag ku réussir sa mbira ku réussir wul nag sa mbira waaye déedéet dafay ñaan boromam xam nga bu waxee ne aji ki nga xam ne dafa juuyoog man yaakaaram lu waru la waaye nag aji ki ma bëgg it yaakaaram lu dëggu la alamu man hasadani waaw kon yuhibbuni rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqqaq kon yërëm googu muy yërëm mi def di leen teg ci yoon looloo waral sëñ Tuubaa fàggu yoo xam ne boo ko jàngee da lay raxas ci ay sikk laabal sa xol sawaraloo la ci jaamu yàlla dale jegaloo borom bi subhanahu wa taala nga xam ne doy na ci sëkk rek muy xasaa yi di am daax yi nga xam ne eggale gim lay eggale ci yàlla laab gim lay laabal yow mi waroon a jóg tey ñu ne la nga dem dama bëgg cere ñu ne la demal nga faru wala demal ruuj demal faru demal ji tàmbali la bay moom mu defar cere ba mu yegg defar lépp nga xam ne waccal tawassuli li man yadduhu bihi xam nga waccal tawassuli li man yadduhu bihi liman yad'u bihi bi tawassuli ah xam nga kon léegi saxaadata daari wax fi lii bii wali jut wali la si daxaani li nazmihi bil amni wa ridwaani wa bi saxaadati wa mi amaaya xoola ki defar loolu ba noppi nga xam ne tey léegi da ngay jël sa toxfatu rek alhamdulilahi wa salla abada di jàng te loolu man nee naa leen gars yi léegi yu bari science andi na ko fi ne boo bëggee cagri jërul wuti cere wut suukar wut nangam am na sachet ba boo ko defee teg rek nangam boo bëggee naan dara léegi créer yeneen sachet ba boo defee rek sotti ndox tàngal boo dee lu tàng nga bëgg bu dee sedd nangam mu boole neex. mas naa wax ne li ma wóotalee ñi ma fi jiitu woon mooy ñoom ku ma saan ñëw ci ñoom di wut dugub dañ lay wan àll bu yaakaaru wala ni ñuy ruujeeg ni ñuy bàyyee man nag sama ñooñ dañoo ñëw fekk ma yor sama kuddu tiim sama njaxas ku ñëw mu tibbal la ku tibbal la kon loolu mooy li sotti koon mooy lii mu def nii nga xam lu ci nekk nga xam loolu doy na sëkk ci jëmmi dimbale nit ñi ak yërëm leen moo tax sëñ Mbay Jaxate yàlla na ko yàlla doole fayal dafa wax ne sëriñ alhamdulilahi nun am nañ sëriñ bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbbu ko moo dib sëriñ dëgg moo dib sang kenn gisagul ceemam ci suuf si la muy dox yàlla sompalu ko somp kon kun sompalu am na noonu la defal te li nga xamee ne sëñ Tuubaa dafa jaboote ñëpp mooy xasida gi Gana Messere di jàng moom la sëñ am satu mii di jàng moom la sëriñ Cheikh Say mee di jàng
maanaam béralul kenn ne yow miy jàng toxfatu da nga maa gën a jege ci deret li ma def ci toxfatu yow boo ko jàngee yow moom la nga koy am taalib bi ma yaakaar du ko am nangam déedéet foofu rek fi ne meneen mbir la fi ne bari na ko am ay secret ki mbóot bu njëkk da ngay bëgg turu yàlla dem ci dëkk nawet fa ñeenti at ñu door laa joxu tur nga ñëw di wér sëñ bi nag wakkaana aqal bi may jàng man mooy bi sëñ mu doxaa di jàng waxamali xal kulluhu waaw maq boola kon léegi bi mu ko nungulee ba noppi tabal ko ci biir maanaam yéwén gii rek nga xam ne jàng gi ngay jàng di laab nga xam ne yu safi fu aadan aragul ada waydu sada wa zalaamu tomox daas xol ndax dara mënta jeg sa xol jagul loolu da ngay xam yërmande ji sëñ Touba mën a yërëm nit ñi ak ni mu leen jabootee ba ci noppi it mooy le Cheikh Ibrahima Diop dafa de alam tara anna allaha aataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaid taalu biha wal abaid al aqaarib wal abaid xam nga mënoon naa fexe it ba tey wet gi ku ne ci wet gi jag ku ne ca wet gee doo jag waaye defar nga say bopp defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa jàmbur xam nga tey nattuwaay yi ngay natt ne sëñ Touba moom dafa doon yonent bi alayhi salaatu wa salaam nattuwaay yi ngay natt ne sëñ Touba dafa doon yonent bi ci ak njariñ nit ñi ci jëmmam ak melokaanam ni mu jëfee rek ni nga koy xamee nga xam ne képp ku ko mas a xëyal wala ku ko mas a gontal ku mu mën a doon desee naa ak yow barke boo xam ne mënatu na dakk mukk te ba ilaa yawmina hada ba tey jii nii lu waay saggan boo ne ko dann tamit dëgg cër yi muy sédd mu sédd la ci ba léegi nga xam ne doonul mbir mu jeex moo xam ne naan léegi tey bu ma ko fekkoon nag tey ku nangam ak nangam ba léegi xam nga li mu wax ne lam yabqa fil xalqi si waa man yatlubu barakati waxat ataani matlab lu ko may loolu mooy barakati waasi'atun wa baaqiya baqaa'u mulku dil hibaati saafiya kon feeg yaa ngi saxal ne yàlla daf yi nekk rek barkeb sëñ Tuubaa boobu di fi nekk farlaxtuhu bi xidamin la saaniya laha min alxilami laysat faaniya kon jëf jooju mu jëf barakati barakatun laa tan sari loolu kon tegtale na melokaan yooyu mu mën koo jëfal jaam bi ba mën koo jariñoo ci biir mën koo jariñoo ci bitti ba noppi it la ca gën a mat te gën caa loolu lenn la mën na nekk sayir mën na nekk nangam nit di ko gis waaye jëmmi saxal gi muy saxal diine ci sa xol xam nga murit dafa bari tuuma da ngay bokkaale da ngay nangam ak da ngay may nangam ak nangam waaye xool sëñ bi mu la gënee bëgg a jëkk a defar maanaam dynamo bi nga xam ne machine bi nga xam ne bu jagee ci nit lépp jag moom la sëñ Tuubaa di jëkk a defar ba mu baax yallaahu yaa muqallibal quluubi qallib quluubanaa alal uyuun loolooy waral nga mën a gis ku la mag mën a nungu ku la féeteb cër mën a nungoo liggéey alal dañi doo noppalu ba noppi fu baax ñëwee nga ñëw taxawaat ko ci mën ko caa joxe ba mu jeexaat takk nga xam ne yëpp bunt yi tax a am njariñ rek sëñ bi da ko fàggu tor rëy day tax a doo dem àjjana laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min al kibr mu fexe ba dindi ci yow loolu ba rëy moom jeex ci yow nay day tax a dem sawara mu dindi ko ci yow misaal jataay murit ngay mën a gis mu mën a liggéey ba mu daje naa ko mën a fere léegi sama bokki taalibe ak sama bokki jul mu jeex takk mu ànd ca xol bu sedd nag ci nag yëg ne am na ca ngañaay loo xam ne amu ko woon ci leneen loolu mënu def kon loolu dimbal na lu sëñ bi jaar pour def ba ca toppit mooy bañ a jàpp ku la gën maanaam bañ a jàpp ne yaa gën nit ñi nga xam ne fi ne tey benn taalibe bu nekk sëñ bi day def ci sa xol koo gis séntu ci moom sëñ bi ndax sëñ bi dafa xam ne ku jàppale in taxtiju annaka suu fadlin ala ahadin xabla najaati gadan min ayi insanin faalam bi annaka suu jahlin wa suu safahin wa jaaka al ujubu siraaju cheytaan kon saa yoo jàppee ne gënee nga sëñ bi fexe ba defal la loolu muy tawaadon nga wàcce sa bopp am yitte ju rëy nag bana dabe loolu mën nga koo gisee ci jataay bu mag daan toog am juróom fukki at juróom benn fukki at nga fekk ndawul fanweeri at wala ñaar fukki at ak juróom engagé ko ci ay awraat ci ay asgar ci ay nawafil ngir nekk ndaw ci jëmm ba noppi fees dell ak mag loolu lépp dafay nekk lu Sëñ Tuubaa programmé ci nit ki nga xam ne ñi comprendre gun xamagun dëgg-dëgg sëñ bi ci déggin xamuñu ne sëñ bi rawale na ñooñu te lim ci gën a insister mooy ku ma jamonoon teel ku ne ñim jamonoon teel xel ma nga am
bay def la ngay def bokk gin bokk jamono ko waral kon loolu donc sëñ bi ko bind waaw li xutta bil maaxil basiri nadiri wa bi yunira kalkale maasira wa bi yuniru kalkalal muasiri kon loolu kon ndeke man bi yuniru waaw kon xam nga loolu mën nga koo déggee ci tey ndaw loo xam daa waroon toll ci ndi la bàjjanti tey nga am pas-pasu responsabilité boo xam ne borom téeméer ñeent fukki at juróom-ñett fukki at ko daan gàddu nga nekk ndaw gàddu ko ba noppi yokkul sa diine yokkul sa pas-pas yokkul sa nangam loolu defe naa ko amul lu la saytu ginnaaw téléphone bi mooy am protège ñu ne ngir bu daanoo kii bañ a yàqu lépp rek damay wax toujours science da koy indi téléphone bu njëkk bu nee tàjj rek écran bi sotti ko léegi am na écran am na lu ñu naan boo ko protège la pour ñàkk a yàq loolu kon sàmm ko la kon sëñ bi it noonu lay mën a protéger ñu yem sàmm leen loolu moo leen di may audience jur a boo xam ne ñu am audience bu toll nii fu ñu dem mën faa feeñal seen pas-pas dëgg la décomplexé bu mat su Rousseau sol bàyyi laat Rousseau sol maxtu bala ngaa gën a kontaan nit gis la nar a murit ndeysaan loolu beneen mbir la boo xam ne sëñ Touba tey nag jariñ ki xam fekk ku tilim di sëñ Touba day fekk ndab lu taq 11 bari gàkk mu raxas ndab la ba mu set duy ca ndox mu neex fekk ndab lu set wicc loo xam ne amul benn gàkk mu def ca ndox mu neex boo tàngee ci ndox lii njaq si gënoon a tilim góox li nga yëg ci moom nga yëg ci ndab lii gënoon a set fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara adlan bila wazar fa kam muslimin misli bi jaahika jaahu min allahi xufraanun lahu jaada bi tuhul fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia allahi fi l amri wa nahwi looloo war a gis ab ceddo wala keneen ku mel ne ba noppi mën a taxaw di lekk moyal di dox ci ceddo sëñ bi defar la ci leeram ci benn jataay boo leen janaayoo baa kum defar nga taxaw ak moom gedd adduna taxaw dina fi di fàtte lépp loolu ñaata nga ci gis ñu dul jax ñaata nga ci gis ñu dul jax loolu kon dañ ci gis rek ne daal jëmmi sëñ bi moom mooy njariñ moom ci boppam mooy njariñ saahiratu baatina nag mooy njariñ ci ku namm yàlla mooy njariñ it ci koo xam ne adduna da ngaa bëgg réussir xam nga ki gën a réussir mooy sëñ Tuuba tey sëñ Hamza wax na ko léegi da ngay gis ku bind benn téere wala ku def jenn jaloore ñu ne nañ ko nangam mais xoolal tey tubaab bi sëñ Tuuba àndaloon ana seeni jeexintal kenn dégg ay gaar yu yàqoo ay patrimoine yi lii lañ fi bàyyi nangam tund wu xaree ma sa tàkk tubaab ba faat faw nit sëñ Tuuba defar fa seex boo jubee dëkk ba seen jàkk baa nga seen juma daaray alxuraan di riir ci mbooleem tous les milliers yi nga xam ne affrontement amoon na fa ci bañ noteel wala xeex diine wala nangam sëñ Tuuba taxawal na position yi nga xam ne boo demee Kajoor lu fa ne ci seex boo demee Bawal lu fa ne ci seex boo demee ci Siin boo demee Saalum lu fa ne loolu li ko may mooy yi yàlla joxoon gaa yi sëriñ si li ñuy wax asiyoox sëñ Tuuba nee na yàlla dama ko donn loo jox ma ko muy sama ndono amul ku koy jëlaat nag maa ngi moom bàjjan li jutta bi tam kii ni war rusuuxi wahabta lii mawaahibu shuyuuxi wirasatan min ka ila yelil jinaan wala siwaay yantahi day xusimaan moo tax ma naan daa xuuf paa loolu may wax gars yi daa xuuf paa xam nga xuuf paa moom buñ ko ngooree wax wala ngoor dara du fi des xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaghniyan an isaabi bi sawaabi ku làq yàlla làq rasulullahi sallallahu alayhi wasallam téye yàlla am yonente bi alayhi salatu wasallam am alquranul karim lu deseti ci terrain bi dëgg la dara kon entayte nil jamia duna salab bi moo tax Cheikh Ibrahima Diouf Almachel da ne ko gaa yëpp baax ñëpp ami daraja waaye dañoo mel nii biddiw nga def jant daan na kenn tuuti ci nag ay ponkal lañ de waaye da nga leen ëppi may door ko andil nag ay conditions yi lam leen rawee fa jaahuka inda allahi jaahun muazzamu fa man naa laha yasfar bi asfa wasilati li annaka shamsul awliya wa xutbuhum wa hum minka amsalu nujumu daila fa lil kulli minhum rutbatun wa makana taalat wa laqin fuxtahum bi maziya lu tax li annaka asfahum wa aksurum tuqaa wa axfaahum turran bi masabi dunnati wa aksurum ilman wa xilman wa xikma wa ajdarum turran bi kulli fadilati wa atwaluhum baaxan wa ajsaluhum nala wa aarafum billahi min duni miriya kon lu fi des gën leen a ragal yàlla gën leen a jub gën leen a topp sunna ëpp leen xam-xam mboolem xam-xam bu ñuy wut sëñ Tuba ëpp leen ko
yaquudu ulumul ghayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana allamahu rabbul wara bila taallumin yura fafaaxa kulla man xara inda jamii al ulama waccal fuaadiya madinatu xulum madina xulum wahabta li ulum man taqaddamu wa man taaqaru bukun ya aqram wahabta li ilman lam yakun min taallumi wa jaani bikun dimension spirituelle boobu yàlla jox Sëñ Tuubaa nag mu delloo si waat ko jariñoo ko nit ñi jariñoo ko xam ko fu ne waay mën koo yóbbaloo moo tax jot na ci àdduna ci jamono ñu exposé li ñu am bañ a complexé amul benn foire ci àdduna booy teg Sëñ Tuubaa te doo gën marchandise rasulullahi mooy bànneex bi gën a mat Sëñ Tuubaa nee na moom laa waaje zinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa mais ku gañaayoo dara yóbbu sëñ bi gañaayoo rasulullahi te rasulullahi jiitu moo tax fu mu dem day wute moo tax léeg-léeg gi sax ku jubloo jéem a exprimer mel ni mbir pour wane ne daal lii nii fekk na mi ngi ko yàq sëñ bi ay dog yu jot na jot fi ne Sëñ Tuubaa saa yoo bëggee ko comprendre da nga abbi ay dog ak i ràbb ba noppi day cëkk daa yor dog yi boppam yu jot sëkk ba ne su ko abalum piri lu mu mën a doon ma ne su ko abalum piri yëfi boppam la yum jëf ba mat benn defe naa booy gëstu ci histoire sëñ bi kum lor xanaa nga di ko jéem a lor loru waaye du programme pour lor kenn waaye am mën na lil baaqi alladi laysa yamut wa kullu man qasada durri yumit waaye du lor kenn te moo ne ku ma sa am daraja ba maqaama yow la ngay jëkk a sigéré woo maa taal béréb sàngam maa rey nit maa alak nit moo tax sëñ Musaa Ka ne ko karaamaa ki xar baax ak wilaaya ki booti xol ku leen ma sa am sel boo ku dul yow Sëriñ Tuuba ku dul yow da daal sel boo ko rékkee ka fàddee ko rékki gëm waaye yow nga yor yii mooy karaamaa xar baax nga yor yi lii te lamboo rahmatallahi yàlla wet li ngay muñ te man koo faj amum kem Sëriñ Tuuba ku lay suuru daf laa réere boo gestoon mu dee damul nga soo dara baya dina ak Tuuba ku ma sa yor yii rek fàddee mu yor yëpp moo tax mag ñi xamoon dara xam gis nga sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmooy sëñ Lamine Gaye jëmooy ba mu koy tagg ci bayitam yooyee da koo jeexantale ca biir jeexantal gu am solo na ko jariñ nga say kem jariñ nga saw xeet adduna ak alaxira te bocci woo gobar te kob xare nafaxta jiilek duniyahum wa axiratin jadata diinan bila sayfin wala zumar waaye xoola ba mu ñëwee foofu lu andaali min ni salaamun ka yaquutin awi durari bal faaqa durran wa yaquutu kan xama ila alladi saara abdallahi xaadimahu sayqi malaasi qiyaasi man qada watari haza ziyaratuna ya rawdatul xutaba ya xutbatal ulama ya malja albasar ya malja albashar loolu kon ñooñu ñu ëppoon xam-xam gën a ragal yàlla ñu ne fi di cokk-cokk rek ak a wëree loo ko bëgg ay coopération ay xaritoog ku la neex ak ku la saf ma fi wax naan yallaahu ya waasiu ya dal mulki wahabta li muxjila ahlil mulki shattana ma bayna alladi qad xaazu wa bayna ma xuztu wa ma axaazu loolu lu ñuy complexé ci sëñ bi li mu wax ak li mu def ñaara la ci àdduna kuy gëm ak kuy weddi ku ñëpp gëm amut ku ñëpp weddi amut alxuraan sa wax na ko xaman saa fa li yonent yàlla gën a rëy ñëpp gëmuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp gëmuñu ko alxuraan ñëpp gëmuñu ko mais comme ñu gëm ak ñuy weddee fi nekk mais looy sóoraale ki gëm maanaam ki gëm joxoo ko maanaam tey misaal mooy togg ñam bi ci kër gi ba mu sotti waa kër gi toog di ko xaar ngir xiif nga naan ba buñ ko séddalee ci mbedd mi duñ mer te ci mbedd mi soxlawul li nga togg nga gàddu ko naan sama gars yi ba naan ba fi sa waa kër man loolu laa du def man ñi gëm laay waxal ak ñi plafonné ci Sëñ Tuubaa ku sa yor un cigare noppal na la ak sa ñàkk a comprendre du ma wàcce dara jëy sëñ bi ngir kenn xalaatuma ko sa comprendre lan lay jariñ sa jébbalu ku muy jariñ ñam waa gi kaay lekk boo sukkee yow yaa regg boo sukkul noppal na la kenn du fi jaay bu dee da ngaa doonub sëriñ jotoo Cheikh Ibra Fall jotoo Cheikh Mandoumbe jotoo Thierno Ibra Fati juróom ñetti fukki at yi manqué ñeenti weer la Thierno dund ñaari yoon la ma sa tiim ma amee ndox fay na ko Sëñ Tuubaa la jox boppam maam Mor Jaara borom sax ma bokk ak Sëñ Tuubaa way juru góor bokk ak moom bay juru jigéen joxe boppam taraw ci réew mi kon terrain bi lu fi wuti lu ñuy wuti ku bees koo xam ne dund rek ko tax a jóg da ngaa jàng ñëw kenn reconnaître amoo fa place sab xol jeex mais kooku loo ko bëgg a dugale ba tax nga bàyyi may sëñ bi dara jaam yi
koo xam ne bu bëggoon a ñëw sa kër nga ne ko noo sabar fan ñii di wax ñëpp ku la bëggoon a recevoir nga ne ko doo sabar da ngay teel a jox gardien bi ndigal na ko noo bu mu dugg koo bëgg te recevoir yow noo koy tàmbale ci biir sëñ bi ba xañ nag ba bëgg a xañ nag ñii taxamtiku sëñ bi mar ko bëgg koo dund nga bëgg leen a xañ li sëñ bi nekk bëgg a dara yemul xaj yi am na ci yooyu fii la ñuy daw ñu di leen tibbal ak di leen sànni doj am xaj yu ami néeg di duggi wat xar yi am na yooyu 45 000 lay jar am yu jari million catégorie yi bokkul catégorie dara bokkul kon léegi lu tax ñu bëgg a catégoriser lépp ne léegi lépp benn la fi ne loolu dafay door a xew lu ko xewal mooy koy xeexal ba yàgg mu naan bàyyi ma bàyyi la kook sonn bàyyi ma bàyyi la mais koo xeeboon naan ko du ma sa morom bu ma la jàppee yow baal ban daje da nga maa xamagul rek ngeen na rënkum mbir mi tar nga ko bàyyi ma bàyyi la te sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ ma bañ ne ko ma bañ ji mu ne ko mbak mu ne ko ñaari mbër bu ne rënkum kàjju ju jëkk ja ka man xam na kañ man xam na roppee wees tubaab bi bi ma ne ko rënkum biñu ne rënkum maa xam ne maa ko man mu xam ne maa ko man xam naa ne man mii amul maa man tubaab bi xam na ne maa ko man waaye roppee wees Sëriñ Bachiru Mbàkke ne ne sëñ Tuubaa mba wax qaala li daata yow mi inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat sa yesoru yow ma tublat sarair li anni ma qadaxtu rabbi fi rububiyyati wa ma qadaxtu rabbi fi ubudiyyati li sidqi wa'di wa laysati dunya bi daari jasa wa shay'un fil akhirah Mamadul Bachir sama juróom-ñaari at yi du réer mukk ba may jaamu yàlla naxuma ko bi ma yàllay fay naxuma adduna du kërug pay nag yow man xiyam la mbir may feeñ loolu sëñ Tuubaa ko wax Seex Abdul Bachir kon kay ginnaaw moo ko liggéeyoon yàlla fayee ko dañ ko nangu te di ko waxtaane loolu rek moo fi nekk ku mënul nit nag mënta boole nekk mécanicien nekk tôlier nekk tailleur nekk pilote avion nekk sàcc nekk carreleur nekk sëriñ buy ñaan mënoo ko boole lenn rek nga mën a jël lenn rek boo bëggee peinture ba no bëgg boole ko ñaw mais ti bu la jox nga takkal ko man nga boole bëgg a filmer ak dawal avion man nga bëgg a doonub chauffeur ak yorub sareet man nga bëgg a boole kuuley bâtiment ak boole koog di rabbi sànq mënta ne nit day féete woo lenn kenn mënta fees fépp football fukki nit ak benn ñooy wala fukk ñooy bokk ci fi ñuy footballé mais bi du rafet passe bu rafet taxut a gagné bi tey tax a gagné te réew mi xamee nga fi ñu def contre son camp mooy dugal sa bopp mooy ànd ak tubaab bi histoire dafa leer te nit ñi murid yi xanaa loolu lañ gàtte man mi gën a gàtt xam-xam ci yoonu murid ku gudd tànk la amul fu ma mënta dem ci àdduna te aw ma yitte ju ma gàllankoor ci gëstu sëñ bi aw ma problème fu ma dëkk aw ma problème lu ma dundee te du ma lekk teraangaam di ko bàyyeek noonam saa yu ma yeewoo balaa ngoon a jot ma xam ci moom lu ma xamutoon gis ci moom lu ma gisutoon ci moom contre son camp am na ci réew mii dugal sa bopp mooy farak tubaab bi ñiy rate seeni occasion léegi nag liy ngor mooy match bu seeree ba am ku gagné lom di match gagné da ngay gis ñëpp dawandoo song ñii simi seeni mbubb ñii di fecc lu muy jur mooy dañuy wane ne équipe bee gagné waaye bu doon kenn ku ne boo dugalul bi équipe bi du gagné kon kañ la ndam di am ginnaaw ndam am na nag ba ki gagné yëkkati loxoom te bi ko yàlla joxee ndam li fa mu ko doon liggéeyee bi muy ñibbisi li mu andaale ci wogg kenn mënu ko andaale laqad raja'ta bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw suu tajrin min rafayin wa ji'ta rahmat rabbi la sharika lahu lil zalimin wa aqi sabqin wa muqtasid loolu moom la ñu war a dégg ci sëñ Tuubaa mais pas yeneen yi diine sëñ Tuubaa 1927 jenn jumaa la bàyyi ci réew mi muy njaareem ajjuma ji jàll téeméeri juma ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñoo julli ajjuma recensement bi ma Muxaddamatul Xidma mujj a jox te bi ma seetloo diggante 2020 wala 2018 19 ba léegi biñ may wax téeméeri juma ak ñaar fukk diggante bi ñaar fukki juma ak juróom-ñaar dolli ko na fi ci diggante ñaari at 147 ci juma am na Tuuba yu pare laa wax bañ koy julli bokkul ak yeneen ak nangam kon bu sëñ bi ne barakatul islami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat barke bi islam dëgmal na ma ku ma bañ ci nit ñi am gàcc barki démb ana alquran ana concours bi lu xew ana ñi naan diine kitaabu wa nangam ana seen ñoñ bokk yi il faut que ñu comprendre sëñ bi bañ a ragal waaw man daal kuy ragal génne ma ci man Gana waaw ku bëgg lu ñuy raay it seetal keneen man samay loxo daal dëgër mënta raay wokk ak xuri la man ak gajj loolu la man mooy ku jëm ci sëñ beeg leneen ma taxaw mais yii nuy bëgg a waxtaane nii sëñ Mbay tey bañ déparé
moo gisa bi mu nekk liggéeyal yonent bëgg yonent bi kenn mënu ko cee jot ki yegg ci ne bëgg naa rasulullahi ba bu yëkkati woon tànkam di dox ne jëyi ma seen ak dégg gu ñaw jëm ca ndëggu rasulullahi la wala ma seen jiit wala ma seen jaan jëm ca ndëggu rasulullahi ja du ma rey jaan ja du ma toppale dégg lex rek laay jëwal sama lex bi lay dëpp ca jiit ja rasulullahi jóge ca beneen tànk ba xaddil wiqaal rijal mu jitami shawka ma da aqraba xaddi jaaltuhu turaban alihi yaa laytani lahidani bi fadli kon bëgg yonente bee waral ay këram gent en 1895 nit ñaa ngi takki soxna di ami kër di sañ ci dëkk di rat seeni nag di naan seeni meew mu bàyyi fi njabootam Cheikh Moustapha bàyyi fi Cheikh Abdoul Fadal bàyyi fi ñëpp naan xusuur yi xallat wala ahlu an ni tafaaraxat li maddaxi ladi anhul maddi xasiru xanaa tey la diine nekkoon ku ne naan nii ana fuñ njëkkoon booba am yàlla daa bindoon Sëñ Tuubaa képp ci jooj jamono mu may nit ñi libération may leen jàmm may leen indépendance goreel leen li sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdoul Khoudous di wax ne xobbul xadimi ala suudani muftaridun isxara rasula min riqil mudillin isxara rasul min riqil mudillin allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqima mabna diinihi lmahdum kon yàlla nu ko yàlla fayal amiin barke Cheikh Khadim jërë ngeen jëf tubarkalla macha allah jërëjëf Serigne Gana yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool leer na nañ itam mel na ne tom biñ la laajoon te mooy ni yonent bi représenté ni Sëñ Tuubaa représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko wuutoo ci waxee tam day mel ne indi nga ci loo xam ne doy naa jàpp day mel ne loolu nga wax ci ne naaru gànnaar bi mu koy way ba wax ne ko lu tee nga doon bu yonent lu tee nga doon yërmande yàlla jëm fi wàcce am na keneen ku ko wax lu mel noonu ku wax loolu xaw a nuru loolu far rusulu law lam takun bil mustafa xotimat qul naa la anta rasulun wajhuhu taliqu lakin lahu xasanatun kunna law xusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtara nga xam ne mooy lu mel ne li sëñ am sa doon wax léegi nga xam ne loolu ay xasanaat la naar bi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dutoon yonent bi fi mujj ma ne kon Sëñ Tuubaa am yonent la waaye lu mën a xew rek def na ci xasanaat ay xasanaat bokkut ak faraid yi faraid waaye xasanaat yi nii rek yu rafet yi nga xam ne dañ naan nangam baax na yooyu def na ci loo xam ne buñ dajale woon yéefar yëpp séddale leen ko kenn du dem sawara ngir loola dëgg la kon faraid yaag sunan yaag yooyu te sëñ ni mu ko waxee léegi nga xam ne day mel ne dem na ba ndabul sunnam fees ndabul farataam fees kon dafay mel ne buñ xoolee li nga leeral ci ni mu doone yërmande ak ni mu doone njariñ ci nit ñi te yemalewu ko ci njabootuk boppam wala ay taalibeem wala ñi dëkk Sénégal wala maanaam ñëpp la boole xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xud ummatal Mustafa irham jamial wara wax nga ko yu bare loolu day firndeel kon bayit ba mu waxoon ne fa man saahu kawni xadiman nabi la daa ghiyaabi falam yaarif xafaaya jamilati képp koo xam ne doon gi ma doon xadimul Mustafa ba dem liggéey li ko del si dalaa naqari xamoo li ma la ëmbal ci sama xol waaw da nga xamul li ma la ëmbal ci sama xol kon sëñ Amsatu ko xam naa fi ñuy dikkee ak yow mooy ku mel nii nag ku ko bañ foo koy teg fenn ku mel nii ku ko bañ foo koy teg jërëjëf sëriñ Gana jërëjëf maa yaakaar ne daanaka laaj boobu dañ koy jëlaat sax delloowaat ko si Gana rek dafa wax dëgg yàlla fi mu nekk nii moom mii fi mu nekk mën naa kiimaane ci ku fa nekkut waaye fa la ñëpp war a nekk ku fa nekk te mën koo wax danga koo war a wax waaye ku fa nekk te mënu koo wax it war ngaa xongali bët bi nga xam ne fa nga nekk waaw ndax si lii mu wax ci Sëñ Tuubaa nii maanaam loolu mooy li am mooy li nekk sëriñ bi doon gi mu doon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñariñ gi mu jariñ mbindee fi tënk na ko ci mbaax gi nga xam ne moom la wax ci moom gore gi ndax lii mu wax am na ci yi mu wax sax yoo xam ne dafa mel ne daa àgg ci tàngoor ba romb ko jàll sax waaye mënoon na caa taxaw yu kii maa ne la wax te it léeg-léeg ngay àgg ci sëñ bi foo xam ne li ngay wax day mel ne ilham lay doon ci yow day mel ne sëñ bi moo la ko ilham nga def mënoo ko ñàkk wax dëgg la te loolu nit mën naa jàng ba jeexal téere yi
mu nekk ci xolam te mënu ko wax. moo tax bay boo gën a takkaat ndiggale. incha allah nga xam ne sëñ bi lay liggéey loo. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah. xam na ko. yaakaar nañ ñu toog fii ñëpp. maase nañ xam ne. ku ci dolli ko ci jataay bii. ak dolli ko dana jafe ci yow. dëgg la. bis sëñ Tuubaa bis bu set mën na la indi lu bees. waaw dëgg la. bis bu set sa njëbbal mën naa yeesaat. comme ni muy nekkee ak yeesalam saa su tollee fenn la ma waxoon si ñoom sut ne ko koo fi gis mu kaalaw la mu yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àgguma fa. la ilaha illallah. moo tax yaa rabbi yi daa bukkut ak yan xaadul yi naajeetahu akramtani yi ñi nga fi gis ñëpp ñi suñu gan doon wax ñii. koo ci gis yaa rabbi inni asaluka an yata nangam rek ngay dégg. waaw waaye wa alihi wa sahbihi yaa man jaxal. xatti ka xidmatil xiyaari. fan jaxal fan salak. in xate fastanaar. yooyu ñii kenn ñemewu ko wax. kenn ñemewu ko wax te loolu lépp nag dafa duggaat ci biir doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërëm mbindeef yi ndax lépp lu Sëñ Tuubaa lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek Sëñ Tuubaa jaar na ci. ndax kooku timoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jees ji. te bëggoon koo lor. nga xool naaji sëriñ bi. te loola bari na nettali yu bari yi ñu koy nettalee. te naaji ku ne xam na ne moog sëñ bi képp buñ jëflante woon ci saayir sëñ bi mën na koo def la mu koy def. waaye sëñ bi bayit yam bind jox ko teel na koo xamal kon liy xew. bayit yam bind jox ko ne ko dee ko jàng. mu ñëw takk ndiggam nekk ci biir kër gi te loolu mi ngi am ci kër yi ba léegi. ba léegi jógu fi. borom xol bu gumba. moo raw borom xol. moo raw borom xol bu fet borom xol bu gumba raw borom gëd yu fettagul waaw. sëriñ bi xam ne am na luy xew te bëggul mu lar ko moo tax mu yëkkati bay yooyu jox ko. ba nag tegal ko ca nag ay saar. yu mu war a wax. kon. yërëm googu mu yërëm mbindeef yi moom Sëñ Tuubaa. nafaxani ba yan faxul waraa jooju mu wax. ak irham jami xel waraa jooju mu wax. jaw farfara lil waraa jooju mu wax. waraa yooyu. sëriñ bi xëyul xëy rek wax ko. dëgg la am fu mu jaar am fu mu jaar. jëflanteeg boromam ba boromam. xam ne kii mat na liñ koy doyee. mu jóg a jël loola jox ko. kon bu ak nay nekkoon ci moom akuk dese. mbaa am ku muy xeej ak ku muy xool. kon mat googu suñ borom doo ko def ci moom. dëgg la waaye xam gu mu xam ne. loxo bi lu ci jaar rek jàll. moo waral lu mu fab lépp teg ko ci loxo. dëgg la kon Sëñ Gana. li nga fi wax nii mën na suto wax. alhamdulilah doo ko weesu. te jàpp naa ne su ma duggee ci biir bëgg koo sara. mën naa gën a moom kay na ko sara ndax man kilifa yaa ngi may woo ci kër sëñ bi. waaw dañuy tënk sax dañuy tënk sax bàyyi ko moom mu continuer ma. waaw déet fi nekkee moom. dama jàpp ne yëf yi fii ne nii moom man li ma waxoon rek laa def dama ne woon bu ñëwuma fii. wax naa ko ñoom ñëpp ne yow murit nga yow damay ñëw. ngir bu waxee ba àggal. ma ne man de dégg naa ci wax ji nangam waaye benn baat. bu ma fi war a yëkkati amul. dëgg la ndax wax moom jariñ rek lay jariñ. waaw. te man dama bokk ñu koy dindi. waaw yow nag ku toog ak yow faaw mu branche lew am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek yaakaarloog ñoom rek ab soññi lay doon. dëgg la da am na damir buy yëng bu nekk ci sa biir boo xam ne dafa am lu koy taal. fi ne bari na koo xam ne am na xaal ba muy nekk ñam yi toogandool. ñooy yëngal loola ci ñooy yëngal xaal boobu. ndax bokk gi pas-pas bee koy waral. dëgg la loolu feeñ na ci. waaye teewul nag. Sëñ Tuubaa moom. damay wax ne si Muntaxa Basiru mii. xam nga ñëpp ko yéem ci fi mu ne. waaye yéemawut ci sëñ bi. fam nekk dafa wéet moo tax mu yéeme. waaye fa la ñëpp war a nekk. man Sëñ Tuubaa li ma jàpp mooy foo ko Sëñ Muntaxa teg Sëñ Tuubaa weesu na foofu. dëgg la ndax bis bu set Sëñ Muntaxa ci boppam bis bu set Sëñ Tuubaa won ko ci boppam lu mu ko wënutoon dem. dëgg la dëgg la kon sëñ bi amul place. ndax nee na Sëñ Moussa Jaxate koo fi gis mu liggéeyal yàlla ba yàlla war ko jox garaat ñu war koo jox ab médaille am nee na da nga yaakaar ne ñi fab rek tapp ko déedéet am sutu daa am nattukaay goo xam ne ni ñu ko ciy natt bu ca duggee ñu natt ko. bu feesee nattukaay ga ñu jox ko garaatam bu ko feesut mu dem liggéey waat. daan waaye am sutu man bi ma accès ci ñu war maa natt sant naa sama borom foofu bu baax ndax dañoo indi nattukaay yi
man maa xaj ci nattukaay waaye nattukaay yi xëju ci man. la ilaha illallah. waaw moom ci boppam xëjut ci biir nattukaay yi. nattukaay yi xaj ci moom nga xam day yóbbaale biir nattukaay waaye moom nattukaay yi xëjut ci moom. kooku moom maa la rogaraat dañ ko. kon kooku yaakaar naa xuuf baa googu. dëgg tubarkalla duggaat na ci biir. jërëjëf sëñ Amsa. kon li am solo rek nag. tamit a bàyyi xel. te suñ Gana wax ko léegi. mooy ñun suñ bopp ñu xam suñ bopp. ku sa bàyyi doon gaynde boo mënta doon gaynde war ngaa xongali bët ba ñu xam ne am nga yéene ja. ñun du yoon du as gor du gor ci ñun. du ngor waaw. ñuy gam-gam lee Sëñ Tuubaa kenn. waaw wallaay. ndax koo xam ne boo ko yemalee kenn it bis dana ñëw ñu ne la yemut ak moo kenn bokkut ak kenn ci am mbind ci ay wax ci ay jëf ci defar nit te sëriñ bi comme masa téye ci këram fukki at wala ñaar fukki at wala mu téye la ñetti at wala ñeenti at moom mu téye la benn fan a yam ci moom. lim lay defal aju ko ci fukki at ak ñaari at. danaa la jox ma satalag yee nga jox ko ci biir satalag nga ko jox mooy ngërëm li. am na ñoo xam ne bu leen téyee ab diir doog leen a bàyyi daa noppeegul ci ñoom ci bu leen joxee lam leen a jox bu génnee weesoogu ñoo yàqu mu téye leen bañ noppee yàqu mu doog leen a bàyyi ñu dem. noonu la doon def. te wasaare gi wasaare njariñam li. mooy képp kum defar. danaa la boo demee barab sàngam te tund waa nga nekkoon ne fa te nekk fa nii ma la waxoon képp ku ma xeemem jub si ma bu ñëwee ci yow boo sëppuwul saw doxin bu ñëwee ci yow la yem. loolu mooy tax li nekk ci moom bu ko defee ci nit kooku bu ñëwee ci yow la yem boo ko xoolee ci ku mel ne Sëñ Suhaybu ak Sëñ Amsatu Sëñ Suhaybu moom jàppoon na ne nee na kilifa gu gën a kawee Sëñ Amsatu amul waaye keroog ba mu ànd ak moom ñëw ci sëñ bi Sëñ Amsatu ñëw ba ci kees gu njëkk gi mu summi garambu bi mu soloon jóg ko ci suuf jël kaala gi mu kaala woo woon takk ko ci ndigg ba mu ne fiit te duggagul ci kees gi Sëñ Suhaybu tàmbalee waaru man jàppoon naa ne kii amul kenn ku muy màggal dañ koy màggal rek kii mu jëm ku mu war a doon nee na bi Sëñ Amsatu duggee ci keesu sëriñ bi xamagu fu sëñ bi féete waaye mi ngi raam nga xam ne taata àgg suuf di raam xamagu fu sëñ bi féete nga xam ne bi mu ne gees seen sëñ bi mu xëy mu doog a daam wuti ko ba mu dikkee bu jub ko joxu ko loxo siggiwul xool ko daa def nii rek foofu ñaar loxo yi teg ci suuf nee na ca la nag kii nag kon mooy ki ñëpp doon wër ginnaaw Sëñ Amsatu mën a def ci moom nii kii kaneen la nee na suut si Isaa Jéen ñëw moom it gàccoo sarwet bi ñëw ci sëñ bi moom it def noonu Sëñ Amsatu def waaw Mbàkke rek la doon dégg nee na waaw Mbàkke rek amul leneen lu ñu wax ne lu sëñ bi wax dégg nga ko waaw Mbàkke mu gi arrière ak génn kon kooku Sëñ Tuubaa li Sëñ Muntaxaa di wax naan ak yonent yëbu ko malayka yëbu ko loolu mooy li wér tey ëllëg yemal xëy léeg-léeg da ngay toog gis ay bagages yoo xam da nga naan ak a neexoon ñu lal dénd bi rek kii ba koy génn kon Sëñ Tuubaa moom saanaf xin bi laa dara dëgg la te it yërmaane ji fokk takk wees na nee woon na Sëñ Amsatu Jaxate loolu ñuy wax ak coxor loolu ñuy wax fayu bu ma sama borom joxoon ndigal ma dem ca tubaab yi defe ko danaa ko wax coxor gi nekk ci nit ba mën a fayu mu def ko ci man ndax aw ma ko loolu loo xoon Sëñ Amsatu ku ma mënta jariñ bal kon Sëñ Gana waxtaan wi am na solo tubarkalla kawe na loolu itam jërëjëf bëggoon nga génne lu bare bare lu war a génn ndeysaan ma waraloon sama kàddu sax mënoon na ca bañ a jóg moo tax bëgguma dugg ci benn sujet wala may wax dara bu fekkee dañu bëggoon a jariñu mboolem gaa yi fi nekk nii ak ñi koy seetaan bu fekkee njariñ rek lañ bëgg li nga fi wax doy na sëkk njariñ wax dëgg yàlla su fekkee dañoo bëgg toog nii nag di xawaaraake débat ma ku ne mën ngaa ñëw toog fii waaye li nga fi wax nii kenn du fi wax lu ko kawe te it wax ji tege na ci yoon murit bi gis na ci boppam saay-saay ba ne fee itam gis na ci boppam ki nga xam ne itam daa amut taxaaratul xal bi ak mbañ nekk ci moom xam na boppam jël na wàllam ci wax ci Sëñ Tuubaa moom mu raake la rek xam nga gaa yu baax yëpp li ñu wuuteeg Sëñ Tuubaa ñi bari dañoo dem ci suñ borom ubbi benn porte rek ñu gis fa dugub suñ borom ne lu ngeen bëgg ñu ne ko dugub ñu jël dugub yóbbu ñooñu buñ ñëwee fii loo leen wax ne yàlla am na ko lu dul dugub dañ naan amu kee dem fee ca boromam ubbi buntu porte boo xam ne kemb ba fa nekk gerte kemb bu ko jëlee ñëw danaan yàlla lu mu la wax leen yàlla am na ko lu dul kemb naa la waxu dëgg man dem naa fa waaye kemb rek la ma wat ka dem fee itam suñ borom wan ko suukar kooka bu demee ba ca suñ borom bu ñëwee fii loo ko wax ne ko yàlla am na ko lu dul suukar danaan amu ko Sëñ Tuubaa nag ba mu jàkkaar ak boromam da ko ne muuraake laa bëgg muuraake daa mel ne moo boole lépp muuraake dafa boole suukar boole gerte ak dugub
léegi nag sëñ Tuubaa mu fekkee def ne maa jiitu néewul maa def kii ji moom daa am ku jiitu jiital ko la wax antal mu xaddimu xam nga kooku mooy Allah xaddim nii loolu kenn muñ dara antal mu xaddimu xaddim nii xunaa waxadan xalaa kasiirin min al axyaari yàlla rasaqtanil xajja tayyan anta muqtadir mahal jiwaari wa sawrin fii ka yàlla kon ki mën a def loolu nag mooy yàlla mi nga xam ne moom la soob moom la soob bu def Sëñ Tuubaa ni mu def képp ku am li Sëñ Gana doon wax ni ku ci am xalaat da ngay fexe noo gisee sa borom nga wax cee moom waaye yàlla noppi na ci Sëñ Tuubaa moom ba ilaa yawmi diini day gën a kawe darajat yi taxaloo wala seetam xafit man naxaa minal waraa xafit ba ilaa yawmi diini doo gis mbaa nga dégg mbaa nga xam mbaa ñu wan na ko mel amul dut am ba ilaa yawmi diini yàlla nañu yàlla boole defal tawfeex Sëñ Gana ñu ngi lay sant waxtaan wi am na solo lool mag Sëñ Mbaye Thiam mii ni ñuy ñëwoon taaral jotaay bi rek waaye waxtaan wi ñoom ci kaw nii dañoo wax ay nit waaye ñun ci suuf rab bon nañ ko bi nga déggee ma koy dee ci suuf maa ko ne lu ëpp ci waxtaan wi ak laaj yi na nga ko laaj wax ko te lépp luñ ci jublu mooy jariñu ak itam wane ni maanaam ñun daam nañu yàlla binde daam nañu yàlla binde yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk nangu dogalu suñu borom bi waaw man ne maa ngi waat ci Cheikhul Khadim ak Sëñ Abdou Lahad mi amul lu mu doon li yàlla dogal ci yow nangu naa ko wallaahi lancé nangu naa ko te wàññiwu dara ci li ma mel man waaw nit ñi dañoo bari de ku ne mën nga cee jël li nga soxla Sëñ Tuubaa yi waar bi daa yaatu lool ndax bi mu ne likkun bikun sàmmata waccam na sayr sa bi gaa yi ne ñokkit jóg dana leen yéen xam nga tey Sëñ Gana Sëñ Tuubaa ko no ci baat maa ngi jégalu ci baat waaye ku intelligent la ndax ba muy dem maami ku ne mënoon na koo topp mu ne ko ngàbbal ma satala gi wala der bi su ko defoon tey jii kenn du dégg coow li bari lool koo wax mooy la man nag sëñ bi mi dem sama maam lay ngàbbaloon satala gi wala nangam waaye ñëpp dana leen xur wi daal lëndëm te dégg yi metti te yéen da ngeen a woos toog leen fii ci taatu garab yi xaar ma defal leen fa njarum soow ñu nekk di naan mu dugg ci xur wi moom képp dugg ci xur wi liggéey bi togg mën gi togg ko ba mu ñëw bi mu dikkee teg ko am na ko ñu bari ñoo xam ñu ngi doon wax naan bu sëñ bi ñëwee doo lekk kii naan ko doo ci mos kii naan doo raxasu bi mu dikkee dana ko sa loxo set bisimilah amul ko sant Mbàkke ko sant neneen kon cër bi ngay am ci Sëñ Tuubaa boo koy wut di ko am dëgg la waaw yàlla moom tëjul ay buntam Sëñ Tuubaa it nee na ko ŋal kon lépp looy bëgg li ñu war a def ñun murid yi bokk ci jami ak Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa ne jami rek nga dugg ca biir miim nga gaaw boobu ne wal tudu xilil jamia gaawul dugg yaa rabbi xalil muridina maha duggal soo ko defee ginnaaw nee na ci jikko ji li Sëñ Gana doon wax rek tënk ci tënk gi mooy bokk na ci doon gi mu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku ma tooñ bala ngaa yëg ne da nga maa tooñ jéggal naa la loolu jikko ji rafet mënu ko weesu ku ma tooñ bala ngaa yëg ne ak tooñ la rek jéggal naa la daan ne murid yi li tax ñu bi ko naar bi laajee ne ko lu tax ñu fonk la bëggin goo xam ne ak niñ bëggante ci seen biir mu ne ko dama leen a boole luñ bokk luñ séddoogu te li feegi ñi nga xam ne dama leen a boole luñ séddoogu dañu bëggante ci seen biir kon murid yi li ñu war a boole mooy fexe ba boole suñu bopp bëggante ci suñu biir jàppante ci suñu biir di yëkkateendoo di tegandoo kenn ku nekk lu waaye am ak cër bu waaye am nga nangul ko loolu bu ñu ko defee rek lépp baax macha allah yàlla ñu yàlla boole dimbali defal ñu tawfeex yàggal fi suñu sëriñ bi baax bi suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko ci barke suñu Tuubaa ak suñu am sotoog suñu soño boog suñu blaat suñu borom yàggal ko te yëkkati ko yëkkati ay mbiram musal ko ci am ndok akum ndam barke suñu Tuubaa yàlla ko yàlla def asalaamaaleykum waaw jërëjëf sëriñ Hamsatu jërëjëf sëriñ Gana ci waxtaan wi day mel ne murid yi kenn doyalut waaye Sëñ Tuubaa moo yaatu moom kenn mënu koo jeexal ci waxtu kenn mënu koo jeexal ci bis kenn mënu koo jeexal ci at kenn mënu koo jeexal diirub jamono moom Sëñ Tuubaa mu du jeex kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu jotaay bi ñëpp di sant bu baax ni ko sëñ Hamsatu waxee léegi sunu sëriñ bi nga xam ne moo taaral jotaay bi di sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Souhaïbou di murabbi ruuxina di ko xam ne ñun ñii di wax lu ne ci ñun rek moo ko ci def ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal te gën a yokk ak wéram ci barkeb Cheikhul Khadim ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu ñëpp li mooy seen jataay bi ñu leen indiloon tey di jataay bi mujj ci foire gi ñu doon waxtaanee Cheikhul Khadim
àndoon ci ak seen site internet yi di TH TV Waar wi TV Leeri TV Xidma TV Asna Khadim ak ABS Pro di sant bu baax a baax nag ak a jaajëfal bu baax Serigne Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moo li ñuy wax sponsorisé jataay bi diiru bañ ko tàmbalee ba nëgë ni ñu di ko defee fii ci barabam mu di ci toggoo coono yu baree bari doon bàyyi faalu liggéey bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak mucc dañ ko defal ay xéwal yu yaatoo ci barkeb Cheikhul Khadim kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci yeneen jataay ñaan suñu borom defal nu tawfeex xiir nu ci ak njub te saxal nu ci def nu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangu na sunu taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu